أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ala wahiya asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëlër seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla di julli di sëlmal ci ngën gi mbindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di leen nuyoo lislaam nuyoo bi nga xam ni baat yu jëkk yi jàmm la bi ci digg bi di barke lu mujj li di yërmande yàlla yal na ko yàlla sotti ci réew mi dellu siwaat na rek ñu baaxoo ko am ajuma bu jot 21h ba 23h ndeysaan ci xam sa diine bu ko defee tey ñoo ngi amoon ay gan ki ci sama côté ndijoor mi ngi tudd Serigne Atoumane Fall Diop ndeysaan dëkk ba Wakaam di ko xam ni moom it boroom xam-xam bu sell bu rafet parce que nit mën na am xam-xam te xam-xam ba du sell nit ki mën na am xam-xam te xam-xam ba du rafet mais sunu borom subhanahu wa taala baaxee na ko muy am na xam-xamu sariya am na xam-xamu baatin am na xam-xamu addinaat ci liy doxal jamono ki nekk ci sama loxo sama côté càmmañ ndeysaan muy oustaz Sëñ Gora Dia ndeysaan mi ngi dëkk fii ci Médina di jàngale ndeysaan moom it fële ca Wakaam moom it di koo xam ne comme li ma wax ci sëñ aatu rek di jàmbaar ci l'islam nekk ci toolu l'islam di bay parce que mi ngi jàngale alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nañ ko laaj benn bis ni ko kan moo gën ci doomu aadama yi bin ko laajee mu ni tekk ba ci yàgg mu ni leen ki gën daal mooy ki jàng alquran tey jàngale kon oustaz Sëñ Gora Dia bokk na ci ñi gën moom it comme li ma wax sëñ aatu moom it mu am xam-xamu sariya am xam-xamu baatin am it xam-xamu addina muy ay xam-xam bi ñuy wax français ci di ciy def di ci dindi bu ko defee tey xam naa rek ñu jox sëñ aatu mu daal di nuyoo présenté wu bu paree rek moom it ma daal di jox ku mel ni rek sëñ Gora asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ aatu waaleykum salaam wa rahmatullah baada auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bu ko jullee ñi leen nuyu yéen ñëw si baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax. di ziare sunu sëriñ sunu kilifa di Serigne Gora Dia. di ñaan émission bi yal na yàlla def barke. amiin te ñu koy déglu tam yal na yàlla defal barke. allahumma amiin barke Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah. jërëjëf suñu aatu ndeysaan gàtt na te am na solo te ëmb na lu bëree bëri ki ci sama càmmañ ndeysaan ñu koy wax Oustaz Serigne Gora Dia asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu. di nuyoo bi gën a kawe si nuyoo yi. ndeysaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi di leen jaajëfal si invitation bi. di nuyu tamit mbokki téléspectateur yu Jama TV yëpp. di wax ni rek ñu tàmbali ko si bismillahi rahmaani rahim. jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamina. ndeysaan macha allah am na solo gàtt na mi ëmb na lu bari ñoo ngi nuyu ku mel ni D7 muy Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam du mës a deñ di wax ni ndeysaan njiit la lu mat njiit ndax li gën a jafe ci àddina mooy kilifa gu mat kilifa yombul muy kilifa ci kër muy kilifa ci réew muy kilifa ci dëkk muy kilifa ci lu mën a doon ba ci kilifa ci entreprise mais sunu borom subhanahu wa taala baaxee na ko moom Seydi Wuri Ba muy kilifa gu mat kilifa gu ko manit ndax mat na ko mais mën na ko te nangu na koot damay faral di wax ni saa su ne bu la waxul ni moom la mënoo ko xam ci modestam muy ku woyof la ku mën a maslaa la ku mën a rafetal la ndeysaan ku bëgg ñu ko yàlla booleel la ndeysaan
DC ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ñaanal Jama TV yal na ko sunu borom subhanahu wa taala yëkkati ba mu dem ca kaw a kaw ba àddina ñëpp di ko dégg di nuyu mboolem jullit yi nu jàkkaarloon nag góor ak jigéen mag ak ndaw bay wunu kenn yal na nu sunu borom subhanahu wa taala ubbil nu sunu xel ubbil nu sunu dënn ba nu mën a wax lu nit ñi jëriñoo ci barke alquran xam naa bu ko defee damay jëkkee ci ki nekk ci sama ndijoor muy ku mel ne sëñ Aatu ndax xam nga lislaam moom dafa baaxoo léppam ndijoor la dañu wax ne booy lekk soo ko mënee nga jël sa loxo ndijoor booy naan soo ko mënee nga jël sa ndijoor même it lépp looy def rek nga commencé ko côté ndijoor muy wax droite bu ko defee sëñ Aatu dafa am lu xaw a jaaxal addina bi wala mu lu yàq addina bi muy li ñuy wax maanaam wor xam ma wor tubaab ba ko tuddee trahir yaakaar naa waaw sukkuran da ngeen ma jéggal nag parce que nasaraan moom yàlla ma natt ba laa ca xam bëriwul mais li ñuy wax daal wor waaw man daal yàq na muy entreprise yi muy kër yi muy jamono bi ba laal na ba ci politique bi sax jàpp naa ni wor la waaw ndax su ma juumul sax sunu borom mus nay wax ni kat doomu aadama ana lan lu fi jar nga wor pourtant da nga diggante woon ak sa borom ni da nga koy jaamu ni ko bu mu yóbbu àddina mu ni yaa ayyuhal insaan maa ana lan maa gharraka bi rabbikal karimi lu fi jar ci àddina ndax alalu àddina la ndax pouvoir la ndax lan ndomba tànk la wala lan moo jar ngay wor yow doomu aadama waaw wor daal moo nu jaaxal lool daal yi am naa yaakaar ni daal bari na lu yàqu moo ko yàq ñu bëgg nag nga dimbali ñu ci wor ak lan mooy tax nit di wor ak est-ce que jullit war na wor. waaw macha allah alhamdulilah jërëjëf Oustaz Mbaye waaw wor nag mën nañ ko faram fàccee si ñetti mbir dafa am wor si zahir am wor si baatin am wor si baatinul baatin mën nañ ko xaaj si ñetti mbir si maanaam wor wor si baatinul baatin mooy wor boo xamante ne si nit ki da ko wor boromam parce que yàlla bi mu sàkkee ruux yëpp ñun ñëpp a gëmoon waaw ñun ñëpp dañoo gëmoon foofu kon ñun ñëpp kon dañoo maanaam que dañoo amoon benn pacte bu ñu signé suñu borom foofu nag lépp ruuxal woon na foofu jëm amu foon allahu akbar foofu ruux ko sama xamoon foofu ñun ñëpp dañoo amoon pacte suñu borom ñu ni ko carrément gëm nañ la bi ñu ñëwee si àdduna nag am ñu wor am ñoo xam ni jàpp nañu ne yàlla amul waaw am na ñoo xam ne nag ñoom dañoo fonkoon maanaam pacte boobu noonu ba ñi nga xam ne dañoo ñëw daal di gëm yàlla mais lépp nag dañuy dépendre maanaam tam si yàlla xëy na moom moo jubal ñenn ñi tam mandu si ñenn ñi rek mais loolu mooy war bàccinu moom mooy bii nit ki war boromam la moo tax mu gëm ko démb ba pare te mu wàcc weddu ko kooku mooy waru bàccinu baatin ndeysaan waru bàctin moom mooy nit war gii nit war boppam parce que nit maanaam que nit dina war boppam waaw war gi ngay war sa bopp mu wóor na ne yoon bii nii kat boo fi jaaree kat di nga texe nga xam ko nga tegi ko maanaam dem jaar si yoon bu bon yow da ngaa war sa bopp macha allah maanaam yow war ko sa bopp nit ki war na boppam dëgg la boobaa nit ki war na boppam ak wor bi nit ki di wor maanaam mbokkam wala mbindeefu yàlla bi parce que nekkul nit kese nit nekkul doomu aadama nekkul nit maanaam que nit kese la war a am relation nit war na am relation ak garab bi waaw war na am relation maanaam ak mala ah mais imam nag loolu war nga ko leeral de am relation ak garab yi ak am relation ak kii waaw nit ki tama si maanaam que tama koy tudd rek maanaam sulu maanaam que sulu maanaam que sulu tuuti rek ba relation la nit ki war a am ak garab yi maanaam que garab boo ko jëfandikoo woon jour boo ko daggee wala nga daggu xamam wala nga xas ko boobaa amal nga garab yi ak allahu akbar macha allah jëriñ wuloo garab bu dee yow bëggoo ko maanaam que bu dee yow jëmoom yow ngir jariñoo ngir lekk ko pour dund wala ngir faju si amoo droit dagg si benn xob boo ko defee yow war nga ko maanaam tooñ ko mala tamit bu dee amul danger ma bu dee tam yow jëfandikoo ko par exemple benn muus romb rek yàqu la dara nga jël xeer dóor ko muus boobu nag amal nga ko aax maanaam loolu noonu yëpp dafa tënku nag maanaam bu bay xool moo tax sooy xool war dafa maanaam que dafa tënku sax si tooñ waaw léegi nag war boobu nag war bi jënd ji boppam moom nit war bi jënd ji war boppam ba moom mooy waru baatin bi léegi nag waru zaay bi nag moom mooy nag war bii nit ji war maanaam mbindeefu yàlla bi comme Oustaz Mbaye yéen ñaar moom mu ñëw wax ak yow kaddu bañ signé ba pare man ma daal lay war nga jóg sa kaddu ko te nag Sénégal nag fii nag dafa am lu fi am première wor bi nit ñi war a njëkk a xool maanaam si fi Sénégal mooy fausse rendez-vous
rendez-vous waaw dégg naa ñuy wax rendez-vous Sénégal te nag waaw te nag mais imam lan moo waral ñu naan sax man rendez-vous Sénégal loolu dama koy dégg ñu naan rendez-vous Sénégal xam nga lu waral ñu Sénégal ñu wutal ko benn rendez-vous fixe. parce que xam nga oustaz xam nga moo tax yàlla defal sutura lii tubaab naan maanaam que c'est la majorité qui l'emporte. toujours li ëpp rek maanaam que si leen nit ñi di sukkandiku. Sénégal gàcce la sax te ñoo naan tey rendez-vous Sénégal. dafa mel ni ko ñu dañoo échec. te bu ñuy fonkee rendez-vous dañ naan rendez-vous maanaam kii tubaab la xanaa lu jullit. ñu bu ñuy fonkee rendez-vous ñu ak kii tubaab daal dafa fonk rendez-vous de xanaa moom lu jullit moom wallaay ndeysaan. ka moo digg fonk rendez-vous xanaa wa isa wa'ada axlafa. xanaa yoon te moo ko dëggal. loolu la bu ñu fonkee rendez-vous ñu ne kii tubaab la. wala dëgg la kii maanaam que allemand la xanaa moom du jullit moom. waaw ku dëggu ñu ne allemand la. ku dëggu ñu dafa allemand xanaa moom du jullit. sa te jikko yi ñuy. imaam tegal foofu sa baaraam. Oustaz Sëñ Gora Dia yaa ngi dégg sëñ Aatu ndeysaan. taxaw na fu am solo. gis nga ni mu faram-fàccee wor. man loolu sax xawma ko coon mu ni waru baatin. mooy nit ki am na lu mu diggante woon ak boroomam mu bañ. waaw mu ni nit ki dina wor boppam. war boppam mooy gis siraatal mustaqim mu teggi ko jaar fa neen mu ni nit ki dina wor mbindeef moo xam bàyyi ma la buy dox wala mu ni dina wor it garab waaw leeral na ko leeral bu am solo men bi mu koy wax mënuma ko na dégg mais faram-fàcce na ko may wax yow bon moom ni mu indee ci wor ban jàngat nga ci am ci wor. macha allah oustaz ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax di rafetlu kàddu yi dafa wax lu am solo mooy nit dina war boromam comme ni mu ko waxee parce que jaam bi pacte la signé ak boromam donc pacte boobu bu ko kiyee rek war na boromam waaw parce que yàlla daf la bind waaw teg la si wax la tegul si yoonu siraatul mustaqim tegal la ñaari yoon tegal la sariya tegal la beneen yoon ni la jullit bi kat toppal ma yoon bi moo lay jëmee fu baax en tant que jullit boo bàyyee yoon boobu rek dafa mel ni war nga suñu borom sa borom dëgg la waaw dafa wax lu am solo nit dina war boppam effectivement ku war nit sa bopp nga war ku war nit sa bopp nga war wallaay ndeysaan waaw wax na ko sànq am na benn xadis buy wax ayatul munafiqi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ayatul munafiqi salaasun iza xaddasa kazzaba wa iza waxada axlafa wa iza utumina xaana walaay ndeysaan mel ni xadis bi de li ñuy gis ci dëkk bi de méngoo naak moom de suñ penc mi tey lan moo fi am ndeysaan nit ki su la waxee rek lu mu la wax rek mooy fen nit ki bu la joxee rendez-vous du ko respecté su diggee dara du ko def te loolu day dellu ba ci suñu responsabilité suñu responsable yi que ça soit responsable politique religieux ak ku man di doon moo xam imaamu jàkka moo xam kër moo borom kër ci biir këram moo xam ni doon ba ci ci nekk chef responsable entreprise nga ñëpp dañuy duggaale si biir donc boo dee xool tey ak jamono bi nii li ñuy gis wax dëgg yàlla lu bari la ci penc bi waaw si fànn yëpp nag dëgg la si diine si politique wallaay social wallaay ndeysaan waaw mu nekk loo xam ne daal bari na lool daal si penc mi waaw lu mata moytandiku parce que comme ni ma ko waxee ku war sa moroom wala sa mbokkum julit war nga sa bopp dafa mel ni sa bopp nga war dëgg la waaw am na benn xadis buy wax ni alxiyaanatu tajlibu risq wallaay al amaanatu tajlibu risq wal xiyaanatu tajlibul faqra ndeysaan jëlal tey suñu mbokk politiciens yi tey waaw balaa ñuy toog ci dàqaase gi lan la ñuy wax dinaa def lii dinaa def laa te bu ñu toogee amaana la ñu waxoon sax mën nañ ko waaye du tuñu si jéem dara waaw te loolu dafa mel ni war la war bu rëy la parce que da nga war sa askan xam nga war dafa am ay degré way man nga war kenn ma sa taquluna ma la tafalun ma la tafalun la alquran wallaay ndeysaan yaa ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la tafalun wallaay ndeysaan kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan masha Allah so te imaam tegal foofu sa loxo wax nga lu am solo ndeysaan masha Allah mais sëñ Aatu yow dama laa taxaloon foo xam sax ni ma la coupé baaxul muy bi ngay faram-fàccee ñuy wax rendez-vous ñu ni diw dafa tubaab yi bu fekkee dëggu nga ñu ni allemand la waaw nga nekkan ci nii lan moo waral est-ce que loolu jullitu moomu ni ko xanaa ñoom di ko dëkkale ñeneen yaakaar naa foofu nga jëman dëgg la xam nga ñun dégg-dégg yi ba ñun mooy yu bëri des fois ñun duñu xam ñun naka lañu koy déggee
da ngeen dégg su naan la diw nasaraan te xamuñu nasaraan maanaam religion la. nasaraan moom mooy christianisme booy xool. waaw nasaraan mooy christianisme nasaraan religion la. religion la dëgg la. yahud mooy juif. mais bu ñu gisee tubaab sax dañ naan kii nasaraan pourtant tubaab boobu noonu mën naa doon jullit. tubaab boobu bu nekkee jullit nekkul nasaraan. maanaam tubaab la. mais du nasaraan parce que nasaraan moom mooy christianisme. léegi nag ñun dañ toll foo xamante ne si ñun dañu bëgg a jël maanaam jikko islam yi bëgg ko transféré si yeneen mbir. kon ñun kon échec am na su ñun. wallaay ndeysaan. bu ñu demee tey ba jël tey jikko lislam tey. bëgg ko transféré si ay maanaam que si ñoo xam ne tey newuñu ay jullit. waaw. donte nag nit sax mën naa bañ a nekk jullit sax am ay jikko yu rafet. waaw nit mën naa bañ a nekk jullit am relation ak penc mi maanaam que relation mu rafet. waaye jikko yi lislaam ñi nga xam ne que yoon tey moo ko instauré ba bu ko juree defee sax nit ñi sax même dañuy jaaxle dañ naan kii de maanaam tubaab la wala nangam la. te tey dafa bëri tey si dëkk bi tey maanaam tey fausse rendez-vous. te nit ñi xamuñu lam ban danger moo si nekk. xam nga wax sa ndawale maanaam heure. heure sàngam dinaa jóg moom ba mu bàyyi itam yëpp. ñëw pour xaar la. des fois nag ngànta la day am parce que di nga jël oto bi ñëw ba soo ne oto bi mën naa paan wala embouteillage mën na ko téye. donc dara waaye fausse rendez-vous bu mu doon yow maanaam yow sa tayef. parce que tam nit ki tam nekkul tam ne suba da nga war a yeew rek pour dem bërëb rek xanaa mu neex yàlla. yàlla kese lay neex. kon loolu yëpp oustaz dafa bokk maanaam que si wàllu maanaam que si wàllu wor. te est-ce que xam nga sax wor sax yaatu na sax ba waajur sax même dina war doomam. waajur dina war doomam. imaam nag li ngay wax dafay xóot ndeysaan. waajur dina war doomam. xam nga bu dee waajur bu jullit la xam nga naka lay waree doomam. maanaam bu juree doom. xamulu ko diineem kooku war na doomam. war na doom ji ndeysaan. war na doomam. waaw parce que doom ji ndénkaane la. waaw te feeñ la koy regretté nag su bu dëggee si biir bàmmeel lay regretté loolu. parce que am na ñaan yoo xam ne si sa ñaanu doom rek moo def mën a fekk. moo tax waajur boo amee sa doom. bu ko war. parce que yonte yàlla Yaxuba alayhi salaam. bu muy génn àdduna dafa wax ay doomam ne après bu bëgg nga gëstu la ngeen di jàmm wallaay ndeysaan. loolu ko yàlla bi nga doon jàmm ak yàlla bi sunu maam Ibrahima doon jàmm. wallaay ndeysaan. kooku kon warul ay doomam. dëgg la. kooku kon warul ay doomam. kon waajur naka la waajur di war a doomam moom mooy que mu bañ ko jàngal diinam waajur kooku noonu doom ji su màggee day ne man sama waajur de man de tooñ na ma. boobaa ko war na ko te sëñ góor a sànq dafa wax sànq lu am solo sànq. Sénégal fi ñu gën a gisee wor gi tey. moom mooy si milieu politique bi. waaw si milieu politique bi. te politique ak a dagal. waaw. politique ak a dagal. mais ni ko Sénégal ni mu koy defee moom moo ñaaw. politicien. dëgg lañ ko war a xamee. politicien. dafa war a jël alalam di jàppale askan bi. ndeysaan. politicien waru xaar dara si askan bi. gis nga ni buñ la jiitee. yow yaa war a doon jaamu yow ñi nga jiite parce que ñi la jiital dañoo jël seen alal yow jox la ko. bu doon yow kese la doom dara mais ay nit ñoo jël seen alal jox la ko. kon war a xam ne kon yow alal nga téye maanaam da nga téye yow alalu penc nga téye te yàlla da la koy laaj. wallaay. gis nga gars yi bu ñu foogee ne mbir yu ay caaxaan la mbir du ay caaxaan. yàlla foowul afa surtout mu ànd ma xaaral mu ànd ko bi lay na. wallaay laata yàlla foowul. wallaay ku foog ne yàlla day foo yaa ngi nax sa bopp. te yàlla benn maanaam lu toll ni atom yàlla du ko bàyyi. lu toll ni atom yàlla du ko bàyyi. te nag bu ñu nuur maanaam si naan yàlla bëri na yërmandeex déedéet gis nga oustaz. te yow boo amoon sa nekk tey nga def ay milliards. nga di ma aatu heure boo yeewoo dama jël fa 1 million. su ma demee ñetti yoon tam sama xel ma may yedd maanaam man de war naa am xel. donc yàlla sax même bu taxawoon sax yàlla si boppam bu ñëwoon tey ne jéggal naa ñëpp bu kenn jaamuti yàlla bu kenn maanaam ñëpp dañ dugg àjjana. dina am ñoo xam ne seen ngor moo leen di may duñ mën a bàyyi julli. seen ngor danañ koy may duñ mën a bàyyi julli. parce que jaamul yàlla ngir àjjana wala jaamu yàlla tam ngir sawar dañ koy jaamu maanaam ngir jëmmam ci kese. jëmmi borom bi ndeysaan. te politiciens yi léegi buñ nee diw politicien la sax dañ ñaan moom de warkat la te mën naa bañ a nekk warkat. mais tey li ma la wax rek maanaam de seen majorité ñu si bëri si ñoom dañuy naxaat maanaam dañuy naxaat dinañ ko regretté nag moo tax nag nit ñi tam ñoo war a xippi seen bët. nit ñi ñoo war a xippi seen bët. politicien dëgg laa wax day jël alalam di jàppale askan bi waaye du dundee askan bi. dundee askan bi. day mel ni. dëggal ma foofu sa baax. soo tet yaa ngi koy dégg. mu ni wor gi moom dem na ba ci. même dem na ci réewu politique bi. pourtant sallallahu alayhi wa sallam daf doon politique est-ce que xam na Omar ibnu Khattab moo indi lempo ci kii. ci diine l'islam. moo indi jooti. ba Abu Lu'lu sax. gis nga rey gi mu ko rey. Omar ibnu Khattab bi mu ko laajee ni ko lan nga mu ni ko menuisier métallique la. ñaata ngay gagné par jour mu ni ko temps
mu ne ko kon war nga joxe juuti par temps Abu Lu'lu loolu mu mer ci mu ni Omar daf may iñaane sama alal ji ba tax na looloo tax mu coup de temps ku rey ko pour damay dëgg rek li nga wax ni politique mooy leen defar kii mooy jiite askan wi defar penc mi defar penc mi waaw te léegi bu nee politique nit ñi dañ koy ragal nag man loolu ma jaaxal fi mu ne bu la nee diw politique la yow donc bu la nee diw politique sain la yow da nga koy ragal mais lu waral loolu sëñ Gora parce que oustaz Mbaye Sénégal li ñu tuddee politique ak ni ñu koy defee loolu moo dul politique politique dañuy wax ni spirituel ak temporel mënuñu ñoom ñaar benn la politique ak diine amul séparation musul am dëgg ci la yonente bi ba mu gàddaayee dem Medine walaay baynal muhaajirun wal wal ansaar ansaar taxawaay ba mu amoon si wàllam organisation ak taxawunu bi walaay mais loolu politique la politique la si et pourtant y avait la religion diine ak politique ak lépp loo xamante ni bi nii société bi laaj na ko ndeysaan demoon na ba ci ginnaaw yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw xulafaa yi sax alxulafaa ur rasidun ci xasrul ummawiyun ak xabbaasiyun yëpp ñi nga xam ne ñoo doon jiite muy bani ummawiya ak bani ummawiya waaw donc ñaar yëpp lañ doon boole si spirituel ak temporel loolu moo sa am mais boo ñëwee Sénégal dafay mel ni bañ nañ ko ba sax dañ naan fii kat politique moom kilifa diine yi ñoom nañu toog rek nekk seen kurus buñ leen boole si politique souvent noonu lañ leen di def alors que kilifa diine yooyu ñoom ñoo war a gën a politique mais ban politique politique warante bi gars yi def ci dëkk bi déedéet politique bu baax politique ak diine mënoo leen a séparer dëgg la waaw parce que comme ni ngeen ko waxee rek politique du lenn lu dul penc mi jag defar penc mi walaay waaw la politique c'est l'art de bien gérer la cité walaay loolu lañ wax nu penc mi jage donc day tàmbalee ba ci kër gi dem ci penc mi dem fépp ci réew mi ndax bu tàmbalee si kër gi soxna si li muy def ci njabootam yar leen tette leen solal leen jàngal leen mais loolu loo koy tuddee lu dul politique walaay nga dem si penc mi liñ fay def politique la mais dafa war a dëpp ak ay normes si ak li yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye dañuy jéem a séparer politique fii maanaam spirituel fii temporel fii loolu moo indi principal problème au Sénégal ba nga xamante ni bi ni kilifa diine yi ñoom mën nañ ni ñoom ñooy le pouvoir la boo xam ne dañu am doole ci dëkk bi parce que dañu def lu am solo nag ci mel ni si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw sa politique tax ñu réussir li ñu réussir sax ñoom dañoo politique ci ba tax diine ji àgg fi mu àgg Baye Niass ndeysaan waaw tey bu diine amee Sénégal wisaaroo ba ñëpp di daanaka ñuy wax 95% des musulmans donc ñoom seen liggéey la waaw ndax tubaab bi mu fi ñëwee fekkoon na fi lu ñuy wax résistance armée résistance armée boobu tubaab bi wax dëgg yàlla ñoom li ñu bëggoon ci tubaab bi amuñu ko woon waaye ñi nga xam ni ñoom ñooy résistance pacifique di si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Maam Limaamu Laay Bu Kunta El Hadj Malick ñoom résistance passive lañ doon def waaw mooy nekkal yàlla tabax nit tabax ay zawiya waaw yu demee noonu ay jumaa yi jàkkande san waaw liggéey boobu lañ doon def fexe ba nit nitee fexe ba nit nite parce que nit dañ koy tabax si nit dëgg la ni ñuy tabaxee bâtiment immeuble noonu la ñuy tabaxee nit noonu taxu ni waaw dafa am ku koy wax muy wax lu am solo mu ni Sénégal dañu tabax ay université tabax ay immeuble tabax ay macha allah ay infrastructure fàttee tabax nit malheureusement loolu moo indi problème bi dëgg ju wér walaay ndeysaan soo te macha allah imam fi nga ki am na solo lool te boo delloo ci alquran da nga koy nangu parce que sunu borom subhanahu wa taala dani moom du wàcc ci kaw suuf di tabax wala muy dawal oto inni jaaxalin fil ardi xalifa doomu aadama la jël mu représenté ko ci kaw suuf kon kooku war na nekk nit ku nitee te donte ni bi mu ko waxee woote woon na benn ensemble am nañu nanguwul mul malaaka yi waaw bi mu ne inni jaaxle fil ardi xalifatan xaalu ataj'alu fiihaa man yufsidu la ko malaaka yi wax ndax da ngay wàcc ci kaw suuf ku yàq dégg nga kon malaaka yi ñoom nanguwuñu woon kon nit ku taxaw représenté yàlla ci kaw suuf nit ku nit la war a doon warul nekk même kit waaw comme li nga wax ni ñoom Cheikh Ahmadou Bamba dañ doon tabax nit xoolal Cheikh Ahmadou Bamba li mu taxawal ci ay seex xoolal Seydi Hadji Malick li mu taxawal ci ay muxaddam ak xoolal Baye Niass foo dem rek ñoom
wàcce nañ fa seen bopp muy tabax nañ fa ku mel ni ñoom ndeysaan waaw macha allah mais da ngay wax ci njiit mu xaw ma yéem sama xel dem ci ku mel ni Omar ibn Abdul Aziz ñëpp dégg na ko est-ce que xam nga ne mandaam 30 mois la yu manque 10 jours 49 ans la dund Omar ibn Abdul Aziz mi ngay dégg gis nga nguuram maa ngi wax nguur sax waruma wax nguur bi mu jiitee moom ci jubam ci taxawu péncam rab yi sax danoo juban daw nu tooñante mais leçon bi ma ciy tiire sëñ Atou mooy kon na nga xam ni même njiit bu jubee ni mu jabooti jub wala déet yow boo yoree sa kër yor sa njaboot sa ñetti soxna wala ñaar mais soo jubee kër gi jub mais yow boo jubalul di jéng am fooy féetee est-ce que kër gi du am problème mais Omar ibn Abdul Aziz jub gu mu juban ba tax na même suuf si même asamaan si même rabi àll yi dañoo juban donte ni animaux sauvages la ñuy wax ak animaux domestique dañuy daje te duñu laalante ngir pour lan njiit li moo jub macha allah te xoolal mandaam 30 mois la 30 mois 2 mois yu 200 yu teg quelques mois ci maandu teem nga xam ni soxlawul alalu askan wi maanaam doguma la oustaz Omar ibn Abdul Aziz boobu maanaam jubam googu nga wax loolu moo ko teg ci xilaafa gi loolu moo ko fa teg dañ ko tànn teg ko fa parce que dafa jub waaw dañuy wax ni moom lañ moom dañ ko considéré comme 5e xalifa tey 5e xalifa waaw bu amoon ndax xulafaa raasidiin arbaa la mais moom moo dikk 4e 5e bu amoon moom lay doon ci njubam ci maandoom ci gestion bu baax boo xamante ni moom la doon def neen Omar ibn Abdul Aziz bi ñu ko tabbee daf doon jooy maanaam affaire yu jiite daal xam na responsabilité bi ci nekk waaw xam na responsabilité bi ci nekk nga jiite nit ñi te war a jagal penc mi daf doon jooy ni lii kat moom lu dina diis ci moom waaye daal ñu teg ko rek xam ni wax dëgg yàlla kii ku jub la ku mën a jiite umma bi la loolu day tegtale rek ni njiit dañ koy tànn njiit dañ koy tànn waaw boo tànnul njiit lu la ci dal yow yaa ko teg wallaay ndeysaan wallaay waaw mais Omar ibn Abdul Aziz dañ ko tànn par sa véracité si jubam dëggoom maandoom waaw ci noonu lañ ko tànnee ñu mujj daanaka dañ ni kii bu 5e xalif doon am moo koy doon Abdul Aziz lay doon maandu tem kay àggan na ci mani baytul maal parfum yi ñu ci doon dugal keroog bi mu ñëwee nii ñu di ko dugal odeur yi parfum yi bi di xeeñ dafa jël morso taf ba kanam ñu ni ko gar yi ni ko mais yow odeur bi xeeñ bi mu lay xeeñ wàññiwul dara ci parfum bi du ci wàññi dara mu ni ko mais maa ngi ci yëg sama bopp maa ngi ci jariñu te lii du pour man pour askan wi ñëpp la sëñ Atou est-ce que dégg nga li wax mais xoolal googu maanu googu njub parfum yi daan nekk baytul maal nga xam ni ñëpp ko bokk odeur ba cay génne de te dañ doon jël parfum yi di ko ransale ci magasin bi baytul maal mais odeur boobu di xeeñ moom nanguwu ko attiré mu ne parce que su ma ko attiré tooñ parce que moom mu ma ko maa ngi ñëpp ko bokk ndeysaan macha allah mu jël morso taf ba kanam mais xoolal googu maanute des na beneen maanute bu mu def mu sa wote benn réunion ñuy waxtaanee lan mooy doxal pénc mi mu taal làmp yi mais bi réunion bi jeexee ki mu doon réunion ñu commencé di wax ci vie privée Omar dafa fay làmp yi jëli sondel ñëw taal mu ne ko lan moo tax nga fay làmp yi mu ne ko parce que làmp yu askan wi ñëpp ko bokk te bi ñuy wax dañ doon waxtaanee lu jariñ askan wi mais léegi nag sama diggante yow la ñuy waxtaanee ñun amuñu droit niitu ci macha allah mais est-ce que loolu yombati na imam enseigne Atou njiit lu jube noonu xataa ba ci biir kër yi ba ci entreprise yi li nga wax noonu oustaz daf may delloo rek si baatu tasawuf waaw tasawuf waaw sufiyu donc day mel ni loolu sufiyun da lay dellu ci at tasawuf daal waaw parce que ñoom ñoo àgg ci ragal yàlla way voilà dañu am taqwa boo xamante ni bi nii
voilà mustawa boo xam ne dafa kawe si te li leen koy may lépp lu dul jaamu yàlla tasawuf ndeysaan dëddu àdduna bàyyi fii la vie moderne nekk si wéetal yàlla rek ak lu jagal lu defar nit wallaay ndeysaan waaw loolu mooy at tasawuf waaw muy lu am solo nag nga xam ni loolu am na ñu ni sax at tasawuf du discipline am ñu ni discipline la dañ ko du lu ñuy jàng ñu ni dañ ko war a jàng su koy jàng wallaay ndeysaan mais lu am solo la at tasawuf boo jëlee tey téere bu mel ni Masaalikul Jinaan waaw nga xam ni c'est Ahmadou Bamba moo ko bind Xaadim Rasul boo ko dee lire da ngay gis ni masha Allah da ngay dafa sori daal dafa kawe dafa téere boobu dafa yéeme masha Allah ndeysaan wallaay waaw dafa yéeme ndeysaan ak mag ñi yëpp masha Allah ñoom loolu moo nekkoon si yéen ci ñoom moo taxoon ñu dëddu woon àdduna dëddu àdduna si lépp waaw yàlla rek ñor leen wallaay mais imam da nga ubbi benn entre parenthèse xam naa ne imam laa ci kiit moom dafa tudd tasawuf moo ne dafa mel ni ñun ci suñ biir am na ñu jàpp ni loolu cirque la comme masalan ñoom Cheikh Ibrahima Niass li nekkan ñoom Seydi Hadji Malick ñoom Cheikh Ahmad Bamba moo ne am na ñu jàpp ni loolu du lu kii daal tasawuf mooy jàngale ragal yàlla wéetal borom bi nit ki toroxlu ba xam suñu aatu yow masalan loolu ndax am na ñoo xam ne ñoom loolu cirque lañ ko jàppe daal dëgg la waaw dëgg la même xam naa balaa ma ñëw tuuti ci tasawuf bi ah damay ñëw wax tuuti si Seydina Omar ibn Abdul Aziz moom génn àddinaam sax même dafa xaw a yéeme donte bi mu nekkee si nguur gi waaw yàlla dafa na ko taw feex ba dëkk bi am jàmm ba mala am na jàmm mais bi mu génnee àdduna dañ si dafa am benn xibaar boo si jote wax dañ ne bi mu génnee àdduna dafa am benn soppeem bu ko gént léegi bi ko soppe bi géntee Omar ibn Abdul Aziz mi ngi nekk maanaam si tàngaay bu métti waaw tàngaay bu méttee soppe bi daal tiit ne ko waaw yow sama soppeem waaw yow lii lan la yow li nga liggéey si yow li nga liggéeyal nguur maanaam dëkk bi yëpp ba ñoom nekkee si jàmm tey ma gisee say maanaam si tàngoor gu métti gii nii mu ne ko depuis ma génn àddina ba léegi de yàlla moo ma téye si tàngoor gu métti gii nii mu ne ko la moo tax waaw mu ne ko bi ma nekkee si nguur gi de dafa yàlla dimbali woon dama ba dëkk bi yëpp amoon nañ jàmm ba bale am nañ jàmm mais si sama maanaam si sama régime dafa am benn pont bu ñu doon tabax léegi nag pont bi nag bu ñu ko doon tabax léegi ñu ko doon tabax dañ see dañoo fàtte benn turu turu boobu nag benn bëy moo si doon jaar bëy bi tànk bi dam yàlla ne ma nag la moo tax ne bëy bi nag yow tànk bi dam li ma ji mu ni li ma liggéeyal yàlla la ilaha illallah nee na li ma liggéey yëpp si nguur gi yëpp ba ñëpp nekk si jàmm nee na bëy boobu jaar si pont bi tànkam dugg si pax bi tànk bi dam yàlla may na ma pourquoi tànk bi dam nee na c'est la ma yàlla téye si mbugal boobu noonu mais imam li nga wax doy na waar de njiit de Oustaz Mbaye njiit de lépp lu am si dëkk bi bu dee yow nañ jiite lépp loo xam ne maanaam xew na rek yàlla yow la koy laaj mais kon man même su ma wàcc ba niveau bi yow njiit nga wax mais kon parent bi nga bàyyi ba doomam xaw a sàggan xanaa kon ëllëg yàlla dina ko laaj wala bu dee xale bi nekkul gu majeur waaw maanaam lépp si maanaam que lépp si parent bi la mais nag bu dee xale bi dem na majeur nag kooku moom xam nga nit moom bu xasee majeur moom nit ki bu la demee ba ëpp la doole yenn yi que doo ko mën di si moom waaw mais xale bi tant que yow yaa ngi koy ëpp doole tant que yaay am maanaam am sañ-sañ si moom yow yaa war a jël maanaam yow sa ay responsabilité mais nag li si gën a garaaw moom ne ku njiite maanaam ak pénc ñoom ñoo gën a garaaw le cas moom waaw ñooñu moom ñoo gën a garaaw le cas ñooñu ëllëg moom yàlla ñene leen laaj nguur maanaam diir gi fi def yëpp yàlla ñene leen ko laaj waaw yàlla caaxanul kullukum raahimun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ndeysaan kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi yéen ñëpp ay njiit nga te ku nekk dina la laaj maanaam si loolu jiite te lii sëñ Góor wax sànq rek loolu ki ko mën a dëgg moom mooy ñu tasawuf moo mën a jubee noonu waaw du ñu tasawuf moom la yàlla maanaam mooy defal loo xam nga la moo tax parce que tasawuf dafa doon xalaat ñi naan tasawuf boobu cirque laax xëy na dañ ko xamul rek waaw parce que dama dégg nañ ne benn weekend mu ni am na ñoo xam ne bëgguñu ñoo bi waaye bañuñu ko dañ ko xamul nit ki mënoo bañ loo xamul loo xamul mënoo ko bañ xam nga tey man mënu maa fekk rek tey man la nit togg tey benn yaasam tey rek ma ni man damaa bañ yaasam te man ñëw ma yaasam pare xanaa ba dama bañ ko mën naa ñëw ko jël ba xam dafa saf wala déet xam odeur bi moom ndeysaan wallaay ndeysaan mais tasawuf boo ko xamul non mais parce que xamuloo ko mais suñu mag ñi war dëgg fa yàlla suñu mag ñi duñu ay dof non duñu ay dof nag vraiment suñu mag ñi duñu ay dof nag ay nit lañu ay nit dëgg lañu ay nit ñu nitee lañu sax xam nga nit moom mooy nit maanaam baatu nit
ni nga ko jëlee maanaam si baatu lumière. waaw nit. maanaam mooy kuy nit. bu lëndëmee maanaam kii nit. parce que nit yàlla maanaam da ko defal loo xamante ne si que mbindeefu yàlla yëpp maanaam que nit moo ko si gënal. léegi tasawuf léegi da lay defar goo xamante ne si. xam nga ni boo defee oustaz Mbaye mi lu ñaaw wala nga def suñu góor lu ñaaw. mbir bi seewul lay ñëwaat par la force loolu li ñu tasawuf moo koy xam. li ñu tasawuf dëgg moo koy xam. li ñu tasawuf mooy koo xamante ne si que maanaam lépp lu mu jàkkaarloo rek day jàpp ni jëm yàlla jëla jàkkaarloo. lépp na mu teggaloo si ak sell nag. maanaam si ak sell. parce que tam dafa am ñoo xam ne dem nañ ba dimension yooyu noonu ñu ne maanaam jëmm yàlla ji kese ñun maanaam que képp ñu xoolee maanaam si jëmm yàlla ji la mais na ànd ak rafet. parce que tam bul fekk alalu oustaz Mbaye jël ko nga ni noonu mais lépp si jëmm yàlla ji la. fekk jawaru jàmbur yóbbu nga ni noonu mais lépp si jëmm yàlla déedéet. na mbir bi jaar yoon na sell. parce que xam-xam dafa war a sell. tasawuf dafa war a sell. loolu ñi koy def ñëpp dañoo jaar si yoonu seytaane. parce que fi may gën a waxee wax ji maanaam moom mooy kii sàcc ba nekk milliardaire. waaw pourtant wërsëgam la. mais fi mu ko jaaree baaxul. wërsëgam la mais imam kooku li mu jël alalu jàmbur la jël nga ne wërsëgam la. mais moo tax may ne fi mu ko jaaree baaxul. fi mu ko jaaree maanaam. waaw yow ànd nga ci li wax mu ne ki sàcc wërsëgam la. non xam nga dafa am wërsëg bu baax am wërsëg bu bon. wërsëg bon boobu de kon waaw dafa wërsëg dafa am wërsëg boo xam ne que wërsëg bu baax la wërsëg bu baax moom wërsëg bi nga xam ne si da nga ko teg maanaam que da nga ko amee ci yoon mais wërsëg bu bon moom mooy lépp lu nit war a xam nga dañu ne moo nekk lépp lu nit war a lekk rek maanaam wërsëgam la léegi nag yàlla nag moo jataayee danaan bii sell na maanaam que bii sellu day mel ne saaku ceeb rek waaw bu ñu jëlee saaku ceeb bi jël di la boole si biir jóge bi ci togg ba mooy jël di lay di génn ceeb bi teg di dëgg la moo tax wërsëg maanaam sëg moom mooy bàmmeel maanaam boo loolu yëpp boo ko wëree ba mu jeex. ba da ngay dem ba kii fi feneen. alors pour da ngay dem Bambey. macha allah wërsëg boobu noonu yëpp boo ko wëree. waaw wërsëg boobu noonu yëpp boo ko wëree ba mu daj. ñu naan wërsëg boo wëree loolu yëpp li nga war a lekk yëpp nga jéego. nga lekk ko Bambey nga jëm par force. moo tax wërsëg dafa am wërsëg bu baax am wërsëg bu bon. dëgg la wërsëgam la. mais suñ ko jaaree baaxul. mu baaxul dëgg la yoon bi selu ndeysaan moo selu sel xëy na wala bu yàkkamtiwul woon mën na cee jot. effectivement bu yàkkamtiwul woon mën na ko jaar mën na ci bu normal bi. loolu nag su ma teel ko sax war ñu ni wërsëg. bu loolu boo ko wëree nag ba mu mat. da ngay ñëm sëg yi. da ngay ñëm sëg yi. kon de yàlla bu mu gaaw a mat kon. waaye ba dina bata ji nag. moom yàlla bu mu gaaw a mat dama xam na bàyyi ba ci kanam. incha allah amiin yaa rabbi. wallaay ndeysaan. waaw loolu nag toujours léegi maanaam que dinañ ñëw maanaam si tasawuf. tasawuf mooy koo xamante ne si. léppam da koy teg maanaam maanaam que si saatam sax yéen. loolu tamit nit nag mënul jubal à 100%. waaw nit mënul jubal à 100%. mais nag rek kenn tu lay kattan. te man li ma doon wax benn waay ñaanaa ko. gis nga tooñ yàlla garaaw na de. mais li muy garaaw tooñ mi def yàlla moo gën a garaaw. wallaahi tooñ mi def yàlla moo gën a garaaw tooñ yàlla. tooñ mi def yàlla moo gën a garaaw tooñ yàlla. yàlla mi borom dooleem xajul ci kenn de. ku ko tooñ bu la ko kii est-ce que dinañ ko attan. xam nga yàlla sax dañ ñaan sa diw yàlla dina ko duma yàlla amul jot moom noonu. amul. maanaam yàlla jël di duma nit sagam président Macky Sall mi tey ngay def dara tey du moom moo jug de. nu muy def kon ay élément ñoo jug soit gendarmerie moo jug wala police moom dañu tëdd këram di nelaw. gars yi bu ñoo jug dem di ngeen jëla. mais sakatuma la yàlla nga foog ne yàlla dina yàlla am na ay élément yoo xam ne ñoo koy réglé problème coronavirus bi rek. waaw waaw ci élément yoo moom moo rey Namrud la moo ko yooyu yi di naaw nii. waaw yow moo ko rey. diine kay imam non nga foog ne yàlla am na jot yi. mais Namrud buur la wante roi bu amoon doole la siiw ñëpp dégg. amoon doole xam nga mais nag imam nag di nga faram-fàccee yoo nan la ko rey ak doole ji mu aman alal ji mu aman pouvoir bi mu aman nan la ko yoo mën a rey ndax matt yoo rek mën na ko rey wala bon ci nan. xam nga yoon bi mu duggee si nopp bi. yoon bi sonal ko si nopp bi trop sonal ko yoon bi mënul génn. parce que tam yoo tam day dafay ndigalu suñu borom. bu ko yàlla ne bul génn tam du génn. yoon bi sonal ko si nopp bi sonal ko. ba Namrud nag xaw a jaaxle. muy leen na ngeen ma andilee ñaari nit. bu ngeen ma andilee ñaari nit ñi léegi dañuy rey kenn ki. ñu sampal ko maanaam que ñu sampal ko maanaam comme boppu or. bi ñu sampalee ñoom ñaar ñëpp ñu dund. ndax lu ren nag léegi nag man nañu ko essayé si man. kon tam nañ tëgg sama bopp. kon moom ñu tëgg boppam nag fan moom. kon yow moo ko éliminé. maa ngi soog a dégg. moo tax may la yàlla. maanaam ëpp na sa si ñun. sagam président de la république ngay tooñ daa wax mu tëdd këram di nelaw. mu yónni gendarmerie wala police xëy na moom su du ko yëg xëy na gendarmerie seen kilifa. imaam maa ngi lay soog a dégg. dam la ngeen jëli ko.
kon sunu borom du wàcc di yor karawaat di jur kenn élément yi mu yor élément la yor comme wa arsala alayhim tayran ababila tamit bi ceeyu mooy bi mu yónnee picc yi xam naa ni soo tet gé oustaz gis nga nit c'est que nit dafa xaw a doy war yow yàlla bi bind gaynde yàlla moom yow nga ni yow ragaluloo ko mais te bu gaynde bi ne tey nga daw te ku doon tey kooku bind gaynde bi waaw te bu bind gaynde bi ragaloo ko te ragal ko lu mu bind te nit nag gis nga doomu aadama moo tax gis nga doomu aadama ah gis nga nit bu génne àddina bu ko yàlla naree mbugal yàlla day xool li mu gën a ragal si àddunam mu boole kax moom si bàmmeelam li mu gën a ragal si àddunam li gën a ceey li mu gën a ragal yàlla da koy boole moom maanaam si bàmmeelam Allahu akbar bugul ko mais tamit bu dee tam def ko ci lu baax tamit yàlla day xool li mu gën a bëgg si àddunam yàlla boole ko moom te li ma la wax ne la tooñ doomu aadama moo garaaw doomu aadama mën na laa bañ a baal mais yàlla yëmbanam yaatu na waaw inna rahmatullahi qaribun mais est-ce que lil muhsinin ndeysaan yàlla yëmbanam yaatu na ay xéwalam yaatu nañu wërsëgam yaatu na ni mu mën a yaatalee doomu aadama mënul yaatalee noonu parce que yàlla ni mu yaatalee maanaam dafa ëmb mbindeefu yàlla yëpp dëgg la yërmande maanaam ko dafa booy xool ne yëmban na yàlla boo xam mi fàtta yàlla bu taxee ne yonte bi ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yëmban yàlla muy fépp yëmban yàlla ñu fépp parce que yow état bi nga nekk nga xëy na nga sonn am na koo xam ne tey bi ngi doon sàkku tey maanaam tey am ci coono googu noonu mbir moom coono ba gën a métti kon lu doomu aadama dafa war a bàyyi xel lu bëree bëri nga ni état bi nga nekk pour sonn yow état bi nga nekk sonn trop di jàmbat naan yàlla sonn naa am na koo xam ne bu ci doon des état boobu tey non sant yàlla day sant wallaay parce que kooku bi ngi dund lu métti yow yaa ngi naan lii métti na mais kooku tey bu gisante li ko danaan yàlla tega maa yóbbu tey si niveau ndeysaan parce que yàlla moo yëmande yàlla moo yaatu te muy fekk li ku nekk am na yëmande bu la yàlla defal doomu aadama bu nekk ndeysaan am na yëmande boo xam te ni moom la yàlla defal moo tax ma ñu la nitu tasawuf si boppam ñii di critique tasawuf yëpp xëy na dañoo xamul tasawuf waaw surtout na jamono bi ñu toll nii rek ñu bëri ñooy critique tasawuf naan tasawuf nangam te xamuñu tasawuf maanaam lu yàgg la lu am solo la yàgg na yàgg na parce que suñu mag ñi ñu si bëree bëri balaa ñoo jot dañu jot waaw dañoo tarbiya ba suñ goro waajal maa ngi ñëw ci ba xam tasawuf yow lan nga gis mu liggéey ko ci réew mi continuer fi nga nekk am na solo maa ngi ñëw ndax yaa ngi moom mu ubbi entreprise xawma nu koy waxee xaw sayni bi te tasawuf yow yaa ko ubbi waaw di nga ci indi ba xam tasawuf yow li nga gis wala ban exemplaire nga ne mën a jox man ni sëñ diw xoolal li mu organisé wala nangam comme tasawuf lu mu def daal ci réew mi masala maanaam oustaz dafa wax lu am solo waaw mu ni tasawuf yàgg na lu yàgg la lu yàgg la pourtant ñenn ñi dañuy wax ni lu bees la ñu ni tasawuf lu yàgg la dañuy wax sax ni tasawuf maam bi mu juddoo yàgg na lool yàgg na ñu ni si ay jamono avant même l'islam sax avant l'islam am na ñu daan ñëw si Kaaba ga daan sol ay manteau de laine blanche maanaam di sol lu weex di ñëw si Kaaba gi donte ni booba jullit amul mais dañ doon ñëw dañ doon yërëmtalu dañ doon ñëw si Kaaba gi mel ni daal luy wéetal yàlla naar yooyu ñu ni tasawuf foofu la jëkk a jóge foofu la jóge waaw am ñu ni ginnaaw bi dem na ba ci jamonoy abbasid yi ay vers 750 suma juumul waaw si kii foofu la tasawuf fi la nekk lu officiel daal nekk lu officiel waaw mu mel ni comme ni ko oustaz waxee tasawuf dafa war a nekk une discipline à enseigner dañ ko war a jàngale waaw te bu ma jógee foofu damay delluwaat ci xam-xam bu ma waxee tasawuf rek damay dellu si xam-xam parce que xam-xam la niveau la lu ñu war a jàngale la si école yi wallaay ndeysaan kon xam-xam boobu noonu lépp lu mu nekk base bi rek loolu dafay jag dafay réussir ndax yonente bi moo ko wax talabul ilmu faridatun ala kulli muslim wallaay ndeysaan muslima atlabul ilmu walaw bi siin te muy wax wutal xam-xam demal donte ni da ngay dem siin limité wul néewul xam-xam bi donc xam-xam yépp a baax wallaay waaw que ça soit philosophie que ça soit mathématique lu mu man di doon nit ki bépp xam-xam informatique lépp daf ko war a gëstu soo ko xamee nag waaye nag xam-xamu diine dafa am solo waaw bépp xam-xam boo gëstu tamit na fekk tamit nga xam sa diine xam sa religion di ko pratiquer waaw mu mel ni xam-xam boobu bu ñëwee taxaw li war a nekk si nit ki nekk si baat boobu ngeen waxoon léegi muy wor donc du mën a parce que nit xel yàlla moo ko bind jox ko xel muy xalaat la raison waaw
nit xel lay demee ak loo xamante ni bi nii yàlla moo la ni lii kat topp ko lu baax la ak lii lu bon la ñaar yooyu moo am yaakaar naa lu ñu tere ak loo xam ne dañ ko digle dëgg la waaw léegi nag nit ki yi ma lay wax nii yëpp bu nekkee si moom muy xam-xam bi waaw moo ëmb yooyu ma la wax yëpp dafa mel ni xam-xam bi moom bu nee xam-xam dafa mel ni ñu ni garab gi rek dafa am ay bànqaas ay reen mooy yeneen science yi yeneen xam-xam yi ma wax léegi yooyu yëpp bu dajee si nit ki mel ni mu war a mel ñu tabax ko nekkal président nekkal chef religieux loo man di doon yow ci li sariya wax rek si ngay tegu waaw doo mën a nekk kuy wor parce que ki nga nekk moo tax waaw ki nga nekk moo tax ndeysaan waaw waaye tey xoolal suñu jamono bi xam-xam dafa réer wallaay waaw pourtant njàng mi bari na nag imam loolu ma jaaxal téere yi bari na nit ñi jàng na tey la téere yi gën a bari waaw tey la moyens yi gën a yomb waaye xam-xam tey la gën a réer tey la xam-xam gën a réer wallaay waaw waaw léegi boo téere yi gën a bari bind meeg lu nekk daal gën a réer da ngay gis ku la ni man kat xam naa nangam sama spécialité lii la géeju naa ci mais est-ce que am na xam-xam man spécialisé wu naa si domaine bi géej laa ci est-ce que am naa xam-xam mais awma sama xam-xam dafa limité dëgg la pourtant am na ko xam xamlee te moom waxul ni am na xam-xam wallaay ndeysaan waaw dem na ba si oustaz li mu wax léegi dafa am solo gis nga jamono bii war nañoo parce que monde bi dafay avancer dafay dox fokk nit ñi yeewu xam-xam nit ki mën na ko jàngal sax boppam mën na ko gëstul boppam tey waruñu jël rek benn discipline tey par exemple ku jàng tubaab wala ku dem si réew yi tubaab yi dégg tubaab ñu ni kooku mu am xam-xam kii jàng na tubaab de dem na ba am doctorat kooku la ñuy considérer comme ku am xam-xam léegi ki nga xam ne moom jàng na arab jàng na alquran jàng na anglais jàng na yeneen ak yeneen kooku moom du intellectuel bi daal moom si penc mi mooy ki jàng français di ko wax pourtant français rek la jàng amaana kee jàng na olofal jàng na alquran jàng na langue arabe jàng na anglais amaana sax jàng na chinois ak leneen mais ñaar ñooñu bu ñuy xool kan moo ci intellectuel kan lañu war a tànn oustaz en tout cas ala kulli xaalin même bu dee olof bi sax it langue la rek arabe bi même français bi moom it langue la comme toutes les autres langues te bon man moom li ma gëm man personnellement mais bu dee xam-xam dëgg alxuraan la xam-xam alxuraan parce que alxuraan rek moo ko matale ci ñett yi amul fenn fu dul ci alxuraan di wax ak démb di wax ak tey di wax ak suba alxuraan di wax ak démb mooy moo lay nettali doguma la alxuraan lépp daf ci nekk waaw maa farat naa fi kitaab bi min shay'in lépp a ngi ci bàyyiwul dara dafa mat lan la ñuy wax kaamil waaw kaamil li mu firi ci baat mooy kamala mat na tey bépp science boo xamante ni bi nii comme ni ma ko waxoon si garab gi rek garab gi taxaw reen yi génn mooy yeneen science mais bépp xam-xam que ça soit informatique nan la ñuy dawalee avion nan la ñuy kii yooyu yëpp tey jii nii mu ngi si alxuraan wallaay yëpp mu ngi lépp a ngi si alxuraan ndeysaan dafa mat ndeysaan waaw alxuraan kañ mais imam nag mais est-ce que jànkati alxuraan yi ñoom gëm nañ seen bopp ndax xam nga di nga ñëw ci alxuraan mos naa koo dégg ci oustaz Aliou Sall ndeysaan man ku ko naw laa la ndax jàmbaar la mu nettali keroog reetaan xaw na ma jàpp nee na dafa demoon xam nga doon na def ci politique dafa demoon ensemble la xaw ma nee na ñuy ubbi ñu ne ko ñaanal bu 2012 mu ni ñaanuma parce que ñaan indiwu ma fi wax sama xalaat xam nga jàpp na ni jànkati alxuraan yi ñoom leen rek la nit ñu doyee ubbi ñaan tuddal doom sangal néew damay wàcce kaamil damay sañ sama kër ñaanal ma ci nanguwul ni ñoom boroomi xel leen boroomi xam-xam lan te situation yoo nekk pourtant donga daara mën na la cee jële wala déet lu wér sax lu wér boo ne sa situation yi ne situation yëpp ndongo daara mën na see jële nit gis nga bu fekk woon ndongo daara yii nii di jàng alxuraan tey yàlla tukkul addunaam non yàgg na mais ana kam moo ñan ñoo fi dàq tudd yàlla jànkatu alxuraan yi ñan ñoo fi dàq wala ilaha illallah jànkatu alxuraan yi xam nga c'est que dañoo nax si lu bari waaw dañoo nax si lu bari bu ñu demee benn Sénégal
bu ñu ñëwee fondi ku jàng nasaraan rek moo ko war a jëlif waaw comme problème am na problème am na. président de la république ajuwul si jàng dafa aju si maanaam si ragal yàlla pour man président de la république dafa aju maanaam si ragal yàlla dëgg la noonu la nit ki ngi day ragal yàlla nit ki maa ngaa jàng ba pare nekk saay-saay aha parce que kii jàng nekk saay-saay man kii jàngul jub sa moom moo gën a kii jàngul jub ki xam ne jàngul dara pare jub yàlla dafa ko jub moo gën foofu koy jàng ba pare doon ab saay-saay te li ma la wax rek c'est que nañu alxuraan yi c'est que dañ leen ñàkkal fayda fii si biim réew taw dama naan loolu man ñoom ñoo ko teg seen bopp parce que gis nga doomu aadama yow yaa war am yow sa ful lay bopp oustaz ñetti bés wala ñeenti bés lañ la ci am waaw bésu judd waaw bés la bésu takk jabar bés la bésu bésu dee bés la ñetti bés yooyu yëpp ci locomotive bi maanaam kii di jiite mbir bi maanaam que niju daara waaw niju daara moo tudd xale bi bu ñu nee nuyu daara nag moom mooy que maanaam lu ñu maanaam jumtukaay yi ñu war a tuddee xale bi maanaam ko alxuraan la parce que dinañ noddu dinañ li xam ndeysaan nit bu jël soxna wala jigéen bu koy may maanaam comme borom kër maanaam que imaam yi ñoom ñooy ñëw waaw sinon sëy bu du taxaw waaw xutba bi alxuraan la bu ñuy génnee àddina ñaan yi ñaan loolu yëpp maanaam que dara génnu si alxuraan kon ñetti bés yooyu kon kon est-ce que kon jullit kon est-ce que kon mën naa rëcc ci alxuraan jullit ko mënu rëcc ci alxuraan parce que bu la alxuraan sekkee maanaam si ñetti maanaam que si ñetti ndeysaan maanaam que mënoo ko regret maanaam que mënoo ko rëcc tey nag bu la loolu noonu sekkee maanaam ñetti mbir yooyu ñoom àdduna bi yàgg ba nga regretté ko parce que njëriñ kese la lay jural il faut maanaam il faut ñu xoolaat maanaam gis nga man gëm naa ni man gis nga suñu chefs religieux yi ñenn ñi dañu xaw a kii rek mais am na ñoo xam bu leen joxoon réew mi tam ñu def ko tey ngir seen ragal yàlla kese man loolu rek laa ko teg dëgg la seen ragal yàlla kese parce que njiit noonu nga ragal yàlla njiit da ngay ragal yàlla boo xam yow ñi nga jëri sax yow ñoom ñoo lay gënal yow sa doom njiit ni yow ñi nga yilif ñoom ñoo war a gënal sa doom loolu nag lu jar a bàyyi xel léegi nag li ñu axoree nag ñoo war a am fulla moo dama ne ànduma si kaw tudde ma sama doom mu fay la 1500 kaay sangal ma sama néew ma fay la 1500 kaay tëgga ma jawar moom ma fay la 1500 kooku de ku nekk nga def ko de waaye de di ku nekk war naa am fulla boppam ndaw xaas mën a fa yóbbu de mënal ko boppam mais bu nangu na ko la ñàkkal fayda te julli bu nekk war na xam tam li ñuy tuddee doom sa doom bu juddoo rek immédiatement rek nga tudd ko balaa semaine bay ñëw bu ko defee semaine bi ñëwee sax imaam tudd ko si kanam ñëpp mais julli bu nekk te tudd yomb na da ngay noddu si nopp wallaay nday jom bi li xam si nopp càmm bi mais loolu ko yomb na kon oustaz kon maanaam que li ma la wax ne c'est que nañu alxuraan yi waaw il faut que ñu jox leen cër mais ni ñu alxuraan ñoom tam bu ñu limité kese tam si alxuraan dañu dem jàngi tam maanaam que mbiru nasaraan yi parce que nit ñi boo la bëggee convaincre il faut nga fekk si leen ñoom seen domaine ndeysaan di ko boo ko bëggee yilif dëgg da nga koy mën si domaine am waaw kon nag ni ñu alxuraan kon nañ dem tam gëstu tam yeneen langue yi tamit nañ dem jàngi science nañ dem jàngi informatique nañ dem jàngi bépp xeetu xam-xam boo xam ne maanaam ko doomu adama na ko am bañ a limité wu maanaam bañ a limité wu parce que limité wu tam baaxul tam alxuraan kese laa jàng tam dama gëstu yenn xam-xam itam kii jàng alxuraan gën la gëstu tam kooku la gën a feete kaw waaw loolu laa amoon man ndeysaan macha allah macha allah da nga wax loolu rek da nga am loo ci de dugal wax na lu am solo ba léegi day delluwaat si wàllum xam-xam boobu rek waaw ak gëstu bi dafa am kilifa gu mag Seydi Mouhamadul Moustapha si ndeysaan al maktum ndeysaan yàlla gën a guddal fanam amin ya rabbal alamin yàlla def li mu bëgg si Sénégal yàlla may ko si ndam ndax si lu baax rek la ne ndeysaan waaw tabax na fi lu rëy si réew mi parce que boo demee si njabootam wax dëgg yàlla li mu leen di ci yoon la leen di teg yoon siraatal mustaqim jàngal leen amul limite nag science yëpp comme ni nga ko waxee macha allah yàlla na yàlla def yokk taxawaayam daal amiin waaw mais comme ni nga wax daal nitu daara yi ñu bañ a complexé parce que mënuñu séparer xam-xam la rek waaw dama koy wax sama élèves yi souvent ma naan leen ban téere moo gën si téere ñu ni ma alquran ban langue moo gën si langue yi ñu ni ma arab ma koy wax noonu lan moo buñ par exemple boo faatoo lan buñ lay laaj lan ngay tontu ñu ni arab wallaay ndeysaan ma ni kon nga ni yàlla arab lay wax du wax lakkul France lakkul anglais ma ni kon kay yéen comme arab bi xam-xam la langue la ci ngay xamee sa diine ci la sa àdduna di jag sa àllaaxira di si jag mais est-ce que du ngeen si góorgóorlu tamit
ngeen góorgóorlu si bañ a ñëw rek ni français rek laa war a xam Ndeysaan, parce que da nga war a xam français bi da nga war a xam arabe da nga war a xam anglais da nga war a xam portugais da nga war a xam yeneen science bépp science boo xam ne daf lay jariñ waaw rawatina loxal arabi yow boobu nga xam ni ndeysaan wallaay voilà yonente bi waxoon na ni ana afsaxu kullu man nataqat daat wallaay waaw dëgg la je suis le plus éloquent de tous ceux qui parlent la langue arabe voilà ndeysaan donc loolu daal laa amoon lu ma siy waxaat ndeysaan waaw di nuyu au passage sama waa famille bi nga xam ne ñoom laa bàyyi fii léegi ndeysaan waaw Fass mel ndeysaan ni Mamadou Ba wallaay moo nekk responsable bi foofu maa ngi koy nuyu ndeysaan waaw di ci turam may nuyu ñëpp rek waa kër ga yëpp dëgg la waaw imam Cheikh Diaw macha allah waaw moom magu kii la maa ngi nuyu sa mbokk yi nga bëgg nuyu yëpp wallaay ndeysaan magu Diaw la Magu Diaw la waaw magu Diaw la waaw Oustaz Diaw Oustaz moom Diaw tamit benn maa ngi way koy nuyu di nuyu waa famille am yëpp ndeysaan ñu nekk ñu baax aussi ñu bëgg xam-xam tamit Si. wax dëgg yàlla waaw famille bu baax ñu am ñu baax daal ñu bëgg a diine ndeysaan waaw bëgg Ndeysaan. lislaam yal na yàlla yokk seen taxawaay macha allah macha allah imaam da nga ñëw ndeysaan bi nga naan doomu aadama bi ñetti bis la am sama xel dem ci yonent yàlla Isaa moo ko waxan waaw ndey waaw yow ma wulit yow wa yow ma amut wa yow ma abasoxya soo tet pour dëgg rek li nga wax moo tax ñuy wax ni comme ci doon daara lebal na la loo ko munta fay comme ci doon daara lebal na la loo ko munta fay mais daaraa la tudd wala bul dara daaraa xutba sa waajur wu góor ak waajur wu jigéen ban mën a ànd bu ko daara xut bu loon ànd gi du mën a nekk mën a nekk benn nga gane àddina daaraa la tudd loolu mu la lebal est-ce que mën nga ko fay nga génn àddina gis nga daara bàyyiwu la moo lay topp ba dugal la ci biir pax xam kon daara matu la kenn waru ko doyadil wala nga koy kit rawatina bi nga ñëw ci langue arab hadis bi donta am na ñu koy jam sax fi naaxuma rasulullah di wax ni uhibbul araba li salaasa bëgg naa arab ngir ñett waaw parce que diine alxuraan ci langue arabe la wàcc ajjana arabe la ñuy wax yàlla sunu boroom sax nee na arabe lay wax waaw mu ni loolu tax na mu bëgg arabe parce que alxuraan ci langue arabe dañ ko wàcc ajjana ña fa nekk arab te li nga wax ni xaw ma nga ni xale bi danga ko ni boo nekk ci biir bàmmeel dafa am lu lay laaj kon nit ku bu duggee ci bàmmeel am lu koy laaj nit ki bu faatoo si bàmmeel dañ koy laaj imaam man ma yaakaar ni moom bu dee noonu rek it mais moom bu déggati dutul gis waaw loolu nan lañ ko mën a laaj sasaatu nit bu faatoo rek jeex na waaw duñu ko laaj kenn du rendre compte daal waaw man loolu laa yaakaar mais lan la yàlla wax man kay yéen laa koy laaj xawma ko de man yéen laa koy laaj kay ndax da ngeen da am lu ñu koy laaj même loolu si raison sax si wàllam raison même boo tegee diine maamu ci raison quoi est-ce que xel nangu na ko waaw ak yàlla lim ñu digal lépp lim ñu tere boo defee lii am lii fa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zarratin sarran yara ndeysaan léegi kon loolu moom xanaa kon da nga koy teg fële kon daal dina la audit dañu lay audit waaw léegi wax ngeen ko kullukum raahimun wa kullukum mas'ulatun an rahiyatihi lépp dëgg la li nga booy jëf leen booy jëf lu baax am na malaaka mu nekk sa ndijoor mu ngi bind lu baax li am ku nekk sa càmmoñ mu ngi bind imaam attention nga ni fi di am na ko malaaka boo xam mi ngi nekk côté droit ci sa ndijoor waaw moom lu baax rek lay bind lépp loo def si lu baax mais que moom dinay kii am jour yi muy absenté ak yooyu du ma sa absenté waaye déedéet ci mission la nekk jamono yi ne day bind day bind rek benn malaaka la benn kese la ñaari malaaka kii si nekk sa càmmoñ waaw di bind kii nekk sa ndijoor di bind kii boo defee lu baax mu bind kii boo defee safaan mu bind yawmal xiyaam dañu lay laaj kon ñooñu leen tudde kiraaman kaatibiin waaw laa ilaaha kiraaman illallah kaatibiin yafaluuna maa tafaluun ya'lamuuna maa tafaluun maa tafaluun soo ki nekk guddi góos lu safaan boo def da koy bind soo def day bind mais bu dee guddi du ko gis xanaa guddi wala déet dina ko gis guddi moom koy amul waxtu moom mission la ne ci mission la waaw nekk bàyyi leen li ngeen di wax waaye nit ki ci mission la ne mission boobu noonu da koy accomplir bu jeexee jeex na ku ci nekk yàlla ku ci nekk malaaka ci mission la ne du ci bàyyi dara imaam li ngay wax ni mat naa xalaataat
ci lu mat a xalaat la. mais imam est-ce que xamoon loolu ku koy bàyyi xel doo wor. doo wor. ku koy bàyyi xel boo demoon bay def lu bon sa xel nii kat am na ko koy noté. est-ce que nga yow li nga wax ni loolu am na nii. loolu ku koy bàyyi xel doo wor. waaw. war nag moom comme ni ko Oustaz waxee dafa bari façon. ñu ko expliquer. bari na ci dëkk bi lool. waaw jamono jii moom la ñuy gis. mais lan moo koy gën a waral sax surtout. lan moo tax nit ñi di wor. waaw cause bi. waaw question la de lu waral nit. lu tax nit ñi di wor. day dellu ci ñàkk xam-xam bi. ak nit ku ñàkk tabax gi. day dellu ci mën naa am xaalis alalu àdduna. waaw est-ce que jar na ko. jaru ko. almaalu wal banuun zinatul xayaatu dunya. wallaay ndeysaan. l'argent et les fils xaw ma nan laa ko mën a expliquer. sont l'ornement de la vie mondaine. voilà jaru ko. waaw mais est-ce que wor gi dem na ba ci néegu sëy dina am ci néegu sëy. waaye fa la ëppee jamono bi ñu toll nii. wor gi. mais ñu bëggante naka la ni warante. xanaa ñoom tànnante wuñu ñoom ñaar. Oustaz. xam nga li ma doon wax bi démb benn xel bu jigéen démb rek démb dañ doon waxtaan démb. waaw. ma ni ko mbëggeel bëreetul. léegi bëkkante moo am bëkkante. mbëkkante nit ñi maanaam léegi dañuy bëkkante. parce que tam ni ko démb ma ni ko gis nga jigéen. ak góor bu ngeen sëy. sëy ñaari fondement la. waja àlla bay nag ma waddatan wa rahmatan. ñaar ñooy fondement sëy. bu si benn manqué sëy bu du dem. sëy mbëggeel la ak yërmande. ku góor ki mooy yërëm. nit ki boo ko yërëmee il faut nga bëgg ko. ku jën ki mooy bëgg. te su nit ki bu la bëggee il faut mu yërëm la gis nga nit bu yërëmee rek day bëgg mais bëgg itam day yërëm. na naan ku si nekk mën na jouer maanaam rôle moromam. léegi nag la moo tax maanaam war gi am. maanaam sa diggante sëy nee naa xam nga fa la war bi tàmbalee. man damay bëgg doomu benn kilifa. ma xam ni kilifa gi kat ñoom dañoo alxuraan ko si ni ñuy dundee. man ma doon benn nit bu doy war. su ma ñëw si kër gi. am naa ne sama portable dugg si ay son alxuraan. teg fekk man maanaam loolu man góobu ko. damay jékki-jékki toog rek ma taal sama portable rek déglu son alxuraan. pour mën a maanaam kooku man ndaw si laa bëgg te xam naa waa kër gi alxuraan képp lañu gëm. waaw si loolu laa mën a jaar ba takk ndaw si. sëy boobu mais foog war am si. parce que dëgg la ko. dëgg la. wala nga ni kër gi kan ñoom dañoo yoon bi lañ topp. naa mel noonu pour am seen doom. bu la ko may noonu mais il faut parce que yow non seulement yow da ngaa war sa bopp. waaw da nga war ndeysaan. moom daa war boppam. da nga wane écran boo xam ni nekkul ci yow dëgg la. kooku gëmul boppam. ndeysaan waaw. te daa war boppam. ndeysaan. moo tax déggu sëy tey maanaam tey bu bëri ay problème. te sëy yi nee naa jigéen boo ko maanaam que bu ngeen dañantee góor ak jigéen bu ñu defee diir rek. foofu lenn moo fa des moom mooy muñ moo fa des. parce que boo génnee ku góor ki bu génnee dina gis ku dàq soxna téeméeri junni yoon. waaw mais ngor moo koy bàyyi si soxna si. ku góor ku maanaam ku jigéen ki tam bu génnee tam dina gis tam ku dàq tam jëkkëram téeméeri junni yoon. mais ngor moo ko fa a bàyyi. kenn terewul nag góor takkaat ay jabar loolu moom kenn terewul. góor genre si lislaam góor mën na dem ba ñeenti soxna. loolu moom kenn terewu ko moom. mais li ñuy tere moom mooy caaxaan. maanaam bu ko defa pay maanaam di caaxaan. loolu lan maanaam que loolu lañ tere mais oustaz wër gi dañ ko andi yëpp si maanaam que si fondement bi la. si fondement bi la dafa am góor yoo xam ne gëmuñu seen bopp. ñoom ñooy njëkk a trahir seen bopp ñoom. yow kii bëgg nga ko moom lii la gëm. mais yow waxuñu la gëm. mais yow bul mel ni bu la mënee fekk si waaw mais bu la mënee fekk mu fekk si la mais nag te oustaz loolu sa dama si teg tuuti benn point. man am na ñoo mos a wax nee naa leen man. xaw ma yàlla xaw ma na lay def de. mais su ma yàlla mel tey jaww joo xam tey du jullit. par exemple su ma yàlla mel tey man jamono boo xam ne tey man nekkul musulman. waaw mais nag ahlu kitaab la. soit chrétien wala juif. ba illaa yow mi diin du ma ko wax tuubal. ah imaam lu tax nag ko imaam yow sa loolu nag nit ñi dañu ci ànd ak yow wala déedéet di nga ànd ci li wax. waaw yéeme na de. mais l'islam bu lay may ni la demal nga takk ko pour nga convaincre ko attirer ko moo tax. xam nga islam du mu ko tuubal xam nga islam. l'islam soxlawul kenn. maa ngi nit ñi ñoo ko soxla. man laa wax man awtu man maanaam man sama philosophie bopp man. su ma takkoon te ko xam te ma nekkul jullit. soit chrétien wala juif. du ma ko mos a tuubal moom su bëggee tuub man dinaa ko si jàppale. mais man du ma ko tuub xam nga moo tax. bi ma koy bëgg maanaam que si loolu man si laa ko fekk. jël ko. maanaam doo ko ci forcer daal. maanaam du ko forcer dina. parce que alxuraan dafa laa yëkkati xam. fi din mais du forcer mais bon. suñu atu man foofu den fi wuute gis-gis. waaw dëgg la waaw. dégg nga
den fi wute wala bu yaa ngi moom ànd. ah moom nee na philosophie am la wax de. non philosophie waaw nangu fekk si naa ko ci gëm-gëm waaye man sama xel muy ma loolu. xam nga débat su loolu la maanaam débat. mais imam waaw. maanaam que bu ñu ci waxee sax. ku nekk day nekk xalaatam. waaw léegi man fi nga xalaatee maanaam. mais imam yow forcé woo ko mais am nga droit xam ne yow yoon bi mooy bi gën. man dëgg la yoon boobu maanaam que. xam nga tamuy sa soxna nga bëgg ko yërëm ko yéene ko yiw. waaw loolu dëgg la mais est-ce que doo ko jéem a ko waxtaan ak moom. doo ko forcé ni ko dama lay dóor pour nga dugg ci diine l'islam mais est-ce que doo jéem di waxtaan ak moom wan ko ne l'islam maandu gi ci nekk. l'islam solidarité bi ci nekk. l'islam attiré ko noonu. di wax ak moom pour dugal ko ci kii bi. xam nga pour man attiré bi yëpp. xam nga dafa am lu gën a gaaw wax oustaz. waaw wax am na njariñ. mais dafa am lu ko gën a gaaw. lu ko gën a gaaw. mooy comportement. comme tarbiyatul xaal daal. maanaam mooy waaw mooy comportement waaw. maanaam boobu comportement yow. booy seex moom. yow amoon noo comporté woo. dina dem yow bu dee yow li nga comporté woo maanaam moom intéressé na ko. dina la laaj macha allah maa ngi lay soog a dégg. shukran comportement moom bés dina ñëw ne la. waaw diine li mu laaj boo jëfandikoo loolu. moom dina bëgg diine bi. ala kulli bu ko si yàlla na may dugal. moom moo ñëw laaj dina ni waaw dina ne xam ne lii religion bu baax la. bu am njëriñ la. xam nga maanaam que na ko góor parce que xam nga la lay bañ. bëri na tey ñoo xam ne tey dugg nañ tey si diine l'islam tey. di génn si diine l'islam. waaw yàlla yàlla ci yàlla. waaw parce que dañu loolu sama bët tegee ko ci man gis ko moom li ko dugg génnaat. mais am na. nee nañ sëñ Cheikh mos na wax ni ñun laaj ko ni ko ñun de jamono ji dañu gis jeunesse bi dañu daw rek. daw dem fan di wuti l'islam rek. waaw di daw di dugg ci. diine l'islam waaw. voilà afwajan waaw. waaw parce que boo dee xool xool na fii diine afwajan voilà comme jamono bii nii. waaw jeunesse bi ñoom am nañ beneen mentalité bu njëkk da nga daan dégg ay peut-être ay yaneen daal. waaw ay soirée. ay soirée bon ay fuural ay waaw programme mais léegi ci dëkk mais léegi jeunesse bi ñoom ñu ngi kii daal. kii si wàllu diine bi. ñu laaj ko loolu mu ni damay bañ de ñu dem fekk ñu fa lañ fa doon seet ñu dëppaat te loolu musiba la. effectivement waaw damay bañ ñu dem fekk ñu fa. la tax ñu dugg ci waaw ñu dugg fa. te gisuñu ko te comme diine daal mel dañ ko mbubboo nii rek daal. waaw maanaam loolu la maam Cheikh doon jàngale. waaw kay maanaam diine ji. dafa am ñu ko yor. dem na ba ci kilifa diine yi responsable tey Sénégal ni mu tëdd ñun ay du ci ëpp ci sénégalais yi ay kilifa la ñuy topp. ay tariqa Mouridia tariqa si Ahmed Tidiane tariqa bii waaw ñooñu nag ay guide lañ. kilifa diine c'est un guide religieux. mooy daf lay guider. jëmale si yoonu yàlla. wax la lii moo baax. lii moo bon. defal nii toppal sa ñaari waajur. pour sa àdduna jag daal. ak sa àllaaxira. mais bu fekkente ni waxu la loolu nag imam. léegi su fekkee nag kilifa diine daf laa jox woon boppam rek. waaw trahir na mission. te loolu responsable da nga war a tourner wala da nga ko war a topp. da ngaa war a tourner. waaw boo amee fayda. da ngaa war a tourner kilifa diine bu lay jëmee si. parce que yow la nga fa doon wut. parce que su ma juumul Aboubacar Sadiq xilaa xutbaam nga loolu la waxam. tant que maa ngi aw ci siraatal mustaqim topp leen ma. mais bu ma jàddee rek delloo si leen ma ci yoon wala ngeen wan ma ginnaaw. wala ngeen wan ma ginnaaw yaa ngeen fa am solo waaw. jamono jooju nag jamono ji loolu dafa bari na ñoo xam ni ay kilifa diine lañu. kilifa diine bu mu si man di doon ëllëg yàlla dina la laaj parce que responsabilité nga. waaw ci njaboot gi nga. ci lépp nag fànn bépp. politique ak religion ak lépp. parce que dañ la topp. waaw jox la baat jox la lépp. yàlla teg responsabilité bi ci sa kaw. kon boo dévier au lieu nga guider sa askan boobu nga dévier leen rek. walaay loolu ci sa kaw lay këpp. waaw jamono bi loolu bari na si dëkk bi. bari na lool ci société yu bari dañuy giddi lan mais jëfandikoo wuñ ko daal loolu nga bëgg a wax. maanaam daal tur la rek. man diw mooy sama sëriñ. diw mooy sama sëriñ daal. te nit ñi xamul lan mooy kilifa diine gi du la jàngal. du la wax defal lu baax du la tere lu bon boo nekkee ci situation du la taxawu. ci jamono bi nii xool réew mi. jaxasoo na lool. man de léeg-léeg moom ci sama jàngat ma ne est-ce que du kilifa diine yi ñoonu tayle. est-ce que waruñoo wax te waxun wala déet. loolu de. waaw xam nga loolu oustaz loolu maanaam que question bi complexe la. xam nga fépp foo dee sax dina maanaam am naa yàqkat. xam nga kilifa diine. dafa am ñetti rôle yu mu war a jouer. maanaam si taalibe bi. maanaam comme mooy naan atullah wa atu rasul.
mooy suñu kilifa diine da lay xamal yàlla ba pare topp loolu yàlla da nga koy xamal ba pare topp loolu yàlla kilifa diine ba la mënul xamal yàlla mu la topp loolu yàlla kooku matul la sëriñ kilifa diine na la xamal yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare royloo la ko da la koy royloo te ku même topp tam ñaan parce que yow tamit ku ko topp nga yàlla parce que yàlla dafa ne xul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni ku topp yoon tamit yàlla nga topp kilifa diine bi leneen li moom mooy lan mooy dafa war a jël aaya bi wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wallaay ndeysaan ñetti mbir yi la war a jox taalibe na ko xamal yàlla toppaloo ko yàlla naka xamal yonente bi royloo ko tam toppaloo ko parce que topp sunna yonente bi ka da nga topp yàlla wallaay ndeysaan naka fonkuloo ak ñaari waajuram mais man xam nga la lay wax malade bu ñëwee malade tey bu demee hôpital tey malade tey di faju su wéree est-ce que dañu koy bàyyi si hôpital bi malade bu dem hôpital tey feebar tey ba dem hôpital tey ñu enterré la si hôpital bi faj la nga wér est-ce que yow fa ngay dëkk doo fa dëkk da ngay gën a ñibbi kilifa diine su paree si maanaam si daw bi da ko war a yee mu dem ñibbi dam njëriñ ay waajuram mais waru ko jariñoo kilifa diine warul jariñoo taalibeem déedéet léegi nag oustaz da nga di foofu kilifa diine ñooñu boo xam ñooñu maanaam da nga posé question fii daal xam nga lan la yàlla dañuy jox xel ñu ñëpp ku nangu daal ñu def la nit gars yi def la nit ku nangu ñu def la tam leen lu nit tab gars yi def la leen lu nit ful la li moo ko amal boppam man su ma la topp gisuma si yow siraatal mustaqiim gisuma si yow yàlla gisuma si yow yoon tam gisuma si yow jikko yu baax gisuma ne yow yaa may xiir sama ma fukk sama ñaari waajur tam naan la sëñ bi ba nga ne may la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun demal ma dem demal na ñooy parce que nit ki tam yooyu tam sa maanaam sa ful tam maanaam moo la fa mën a yóbbu xam nga doomu aadama am na yoo xam ne maanaam sa ful la moo la koy may kon sëriñ yi def nañu am na ñu si baax nag foo dem rek am na ñu ni damay dégg booba benn prophète olof ñu ni ñi rey gàmmu ñi di ras dem xaw ma waaw xam nga ñi dañuy gàmm ñi di ras waaw am na ñoo xam ne maanaam dañoo infiltré tey maanaam tey sëriñ si tey dañuy infiltré te damay dégg ñu naan ay des fois ñu xas sëriñ si naan sëriñ si dañuy daw oto yi rafet tax loolu xaraamul sëriñ am na droit dawal oto bu rafet am na droit am kër bu rafet am na droit sol ay yëre rafet parce que nit la tam dafa war a dund mais na ko teg ci yoon maanaam na ko teg ci yoon lépp na ko amee maanaam ci yoon bu nga ko amee maanaam si ay xeetu dóor martu wala bu nga ko amee maanaam si napp ay taalibe ñu ko koy déedéet loolu tam il faut ñu def si tam attention te ñun ñëpp des fois taalibe bi dina nekk situation si àdduna sëriñ du ko mën dara loolu misaal la sagam àdduna bi dara su sëriñ du mën dara si yenn situation yi sax ko duma la fële sëriñ nag lenn la mën moom mooy moon la yoon te sëriñ dëgg li muy ñaan yàlla mooy taalibe bi raw c'est ça ma sëriñ dëgg loolu la ñaan yàlla sëriñ dëgg dara yàlla ma sama taalibe raw te ñoo am na si ay misaal yu bëri suñu mag ñi tey ñoom dafa ne ay yoo xamante ne si ñooñu tey siw na siw goo xam ne te mag ñi tey ñoom siw woon noonu kon seen si kon li ma leen di gën a ñax moom mooy dañu gën a ragal yàlla parce que ruux nit ki jël boppam jox la ko ah boobu war nga ko fongoon te nag responsabilité la nag sëriñ bu fi jiite mbooloo ëllëg boo demee si yàlla ah di nga ko leeg suñu borom de dina laaj ñu alxuraan kay waqifuhum innahum mas'uluun ci suratul saafaati la sunu borom subhanahu wa taala wax même doonte ne yow sëriñ bi wala yow président bi wala koo mën a doon di nga dem ba jàpp na nga dem rek ñu ne waqifuhum taxaw leen nan taxaw nan def stop ñu ne lan moo tax mu ne innahum mas'uluun alxuraan la de loolu kay mi ngi suratul saafaati ñoom dañ leen di laaj parce que dafa am lu ñu responsabilité woon bon ñoo dajale woon jaboot gi wala ñoo dajale woon alali réew mi wala moo xam lépp lu ñu dajale woon rek yàlla dina leen ko laaj loolu oustaz waaw te nag li ma lay dolli sax mooy sëriñ si nañu moytu yenn nit ñi dañ leen moytu gis nga sëriñ bu xasee lekk xaalis bu xaram kon soo wax yàlla woon dëgg na woon dëgguma la nga continuer Omar ibnu Abdul Aziz mii ñuy wax buñ ko musaan a jox addiya du ko nangoo lekk ñu ne ko pourtant sa maam rasulullahi day lekk addiya mu ni ku dul yonent bi rek ñaare buñ la joxee du est-ce que addiya lan la jox est-ce que joxuñu la ger ba tax nanguwuñ ko la lekk mu ne est-ce que liñ lay jox addiya la est-ce que du ger Allah lu wér la wax du wér te dañ ko ndax bu ko mosaan jox mu ni déedéet mu delloo ko ñu ne ko mais pourtant yow ci diine nga nekk am nga droit lekk ko sa maam rasulullahi da ko daan lekk mu ni yonent bi moom toll woon na foo xam mën na koo lekk moom dara mënu koo déranger mais ñi ëpp ci liñ lay indil ger lay doon salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah mu ni li ëpp ci liñ lay jox dañ lay ger
te oustaz indi nga baat bu am solo xam muy baatu guerre boobu noonu mën nañ ci développer lu bari waaw tey war bi ñu doon wax guerre boobu noonu day duggaale ci biir ki nga xam ne dañ ko guerre wala muy guerre waaw loolu mën nañ ko tuddee war waaw walaay ki guerre wala ñu guerre ko loolu la ñuy wax le corrupteur wala le corrompu ñoom ñaar ñoo yam rek waaw ki koy def ak ki koy ki lekk koy def ak kiñ koy def guerre boobu noonu wor la mën na nekk wor mot wor la waaw parce que souvent fan lañ koy dégg guerre bi ci autorité yi wala ci nan laa ko mën a tuddee sax moo ko ñemee wax ci kaw tali bi wala feneen ak feneen te pourtant ñooñu ba ci même bureau yi léegi-léeg nga ñëw am benn kit boo bëgg moo xam passeport wala benn kit nga ñëw réew mi moo leen jàngal waaw tabax leen ba ñu nekk li ñu nekk di leen fay lu mat sëkk ñuy am salaire donc lu war a liggéey rendre compte askan bi nekk ci soxlay askan bi di ko jaamu des administration nga soxla fa kéet boo ñëwee ñoom dañ la kaa war a defaral wallaay ak feneen kon boo ñëwee ñu lay ger loolu man ci benn côté mën naa ko tuddee war askan bi waaw war askan bi la wallaay parce que da nga trahir sa mission yow lii lañ la fi tege nga ñëw mais am na ci réew mi ger kay sos moom kay day ñaan kay yal na yàlla sutura waaw day ñaan yal na yàlla sutura te nit ku nekk xam nga xale lañuy yar waaw xale moom la ñuy yar mais mag moo yar boppam mag moo yar boppam gis nga doomu aadama war nga mais xale dafa xamul moo tax ñu di ko yar di ko orienté naa ko lii baaxul lii baax na mais mag moom kon nan la mën a yare boppam xam nga mag ma li ma di xam nga mag kenn du ko jàpp di ko dóor waaw wala ñi nga xam ne que ñoom la loi may ñu dóor parce que am na ñoo xam ne ñoom loi nga ne mag kenn du ko jàpp di ko dóor xam nga mag moom ñaaw na trop nga jàpp di dóor moo dafa ñaaw moom xam nga xale bu mu ñëw si benn sa nit ñëw ñëw atte ñu am bàyyi ko mais mag bu ñuy jàpp di dóor loolu boo gis mais seeram day daw parce que jàpp na di ko dóor loolu dafa ñaaw day daw wala day fayu am na nag yàlla am na nag ñu loi may ñu dóore nag ñoom yàlla day yéeme trop am na moom loi ba lu ko may waaw nga mag ñoom mën nañ dóor ba tëdd bu def mag kay mag mun dóor nu muy def koy laa xamul mais xam nga loolu tam jekkut xam nga am na ñoo xam ne day fay wala day daw xalaatoo ko dóor sax mag kay souvent xanaa mu yar boppam comme li waaye mag moom mel na ni muy mel ba pare moo xam baax na bant bu wow la loolu la ñuy wax il faut redresser l'homme quand il est humide xale bi muy nekk xale lañ koy yar waaw mais mag moom mel na ni muy mel ba pare waaw moo tax war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci xale yi parce que xale yi mais kon mag nag bu àggee foofu kon est-ce que ba mu nekkee xale lañ ko war a ne yar bokkoon wala xam nga yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñëw andil ko benn doomam bu mag ne ko ñaanal ma ko mu yoon tamit ne ko ñaan weesu na waa ji ne ko xam mu ne ko ñaan weesu na de waa ji dem jabaram amaat doom liir mu andi ko yoon tamit ne ko kii ñaanal ma ko kii di xale la yoon tamit ne ko ñaan weesu na kii dafa seen ñaan ndeysaan mun ko mu bàyyi ba jamono nekk en état mu andi ko mu ne ko kii la juddoo mu de ñaanal ma ko yoon tamit ne ko ñaan weesu na waaye loolu posé question da ko wax loolu kay ñëpp la jaaxal waaw mais kan la ñaan weesu ndeysaan yoon tamit ne ko bi nga koy tànnal yaay masa alxuraan la wan bala du taybu yaxruju nambaatu ndeysaan bis ni rabbi amul sikki gis nga nit maanaam que fonde xale xam nga fa la ngay fondé si yaay bi ñu koy tànnal wallaay mais nii góor war a tànnee soxna su baax noonu la jigéen war a tànnee tam borom kër bu baax jigéen noonu la war a tànnee borom kër bu baax jigéen mooy day tànn baayub doomam bien sûr kii doon baayub doomam amul sikki waaw jigéen dafa tànn ko noonu jigéen war na tànn que mu war jur ay doom mais imaam nag loolu yombul de nee na am na ñu koy def nag am na ñoo xam xamul sax mu jafe waaw yow yaa ngi nii yow boo doon dem US Door pour jëndi mburu wala ngay dem restaurant bi yow da ngay sañse te leen rek la tax di sañse pour jaayu jigéen jën ni moom it ñu yónni ko ci fenn muy dew buy ñëw moom dafay sañse pour dem rek jënd mais day sañse mais yéen ñaar bu ngeen dajee ci US Door bi nga jënd nga laaj ko nu mu tudd mu laaj la ngeen joxante numéro xam nga yow écran bi mu gis ci yow du naturel yow it li nga gis ci moom du naturel est-ce que loolu moom mën na cee tànn yaayu doo papay doomam bu jàppee ci yow waaw xam nga oustaz xam nga adduna lépp dafa laaj maanaam ak dal gis nga ñaari yi ñoom ñooy tax jeune du gaaw a maanaam tarkisement si sëy waaw da ngay am kilifa da ngay dal ñaar ñii bu ko jeune maanaam bu ko jeune taxoo mën naa bañ ëssu si seen na am kilifa bu pare tanal dal ndeysaan waaw na am kilifa pare tam na nga dal gis nga
mag ñi bañ la masaan bëgg a may soxna dañ lay tese danañ jël tàngal jox la ko ne la macc ko ngay macc tàngal bi ñu toog tuuti laaj la an tàngal nga yàbb boo ko yéeyee mu bàyyi 5 kilomètres jaar parce que dañ kii ku yàkkam ci àdduna amul patience amul patience wala ñu jël xar jox la ko dégg nga la xar bi nga ne waaye téel ñu ko léegi man gàdde ma xar bi boo gàddee xar bu ñëwee 1 mois gis xar bi dogal maanaam que développé ah ki mën a développé xar ne mën naa développé nit bu ñu gisee xar bi yooyu nag kii kenn du ko may soxna léegi maanaam que dafa am yooyu bon ñun nag yooyu dafa mel ne yooyu yëpp léegi dafa xaw a raar dëgg la moo doon jub si xale si jub mais xoolal suñu yonente tey lii nañu war a bàyyi xel mooy yonente yëpp seen yaay dafa jub te nag bu ñuy jaawle nag yonente yàlla lu soxnaam juru yonente maanaam lu jawaram maanaam ko juru yonente mais xool la yonente yëpp rek da seen yaay mel xool la yaay yonente yàlla Ismaël muy Sayyiduna Haajara waaw yaay yonente yàlla Isaaqa muy Sayyiduna Saara ndeysaan yaay yonente yàlla Isaa muy Sayyiduna Maryama ba si yaay yonente yàlla Muhammad muy Sayyiduna Abdullah ndeysaan ba si yonente yàlla Moussa bu ñu naan dañu duma tur yaayam wax ay ummi Moussa yaayam yu xanisu du tudd yaayam yu xanisu mooy yoo xam ne su ndeysaan am na borom Australie yaa ngi ci def secret nag mais nag bokkul sax dañ naan ummi Moussa moom moom dafa am benn ummi Moussa bu maanaam que boo xam ne xam-xam la waaw bu utee ummi Moussa turu yaay yonente tur yaayam dëgg-dëgg way nit ñi nag bu ñu ko jaawale dañ naan turu yaay yonente yàlla Moussa boo ko xamee da ngay am nanga mais loolu à part la dafa am benn xam-xam bu tudd ummi Moussa loolu xam-xam à part mais xoolal jigéen yooyu noonu yëpp seen ay doom moo tax jigéen bu bon mënta génn a yonente déedéet waaw parce que wax nga albaladu tey moom mënu génn a yonente moo tax jigéen ñëpp moo tax gis nga góor boo bëggee sa ay doom jub premier fondement moom mooy lan da ngay am tànnal yaay ju baax mais li ma la wax rek mag bu jubadee tam ka moo ko mën gindi ak ka xam nga mag bu yor dooleem dama dégg benn paa bu ni bu nekk si YouTube bi bu tudd Sëriñ Mama Diagne nee na mag bu am doole ba pare réew nee na kooku comme foofu dara xanaa ñoom xanaa lu wax waaw buur rek waaw rek xam nga lu moom mën nañu jàpp ñoom dóor la ba nga normal tëdd mais bu ko dóoree muy jooy nag mais xam nga tam non day daw yaram nag yàlla na ko xalaata dóor sax xam nga sax dafa wax lu am solo waaw day dellu ci al ummu madrasa al ummu madrasa waaw wallaay ndeysaan xam nga yaa ngi wax ni boo demee si brioche d'or bi nga solu ni nu la neex te dafa xale bi mu solu masha Allah mais soxna dafa am nuñ koy tànne dañuy wax ni dañuy tànn soxna ndax ñeent sun kirul mar'ule arbahin ndeysaan wallaay dëgg ji wér li maaliha li xasabiha li jamaaliha ak li diiniha wallaay ndeysaan dëgg ji wér léegi xoolal ñeent yooyu mais nag est-ce que ñun ñoo ngi ciy tànn soxna nag fi ne ñun loolu indi problème ñun tànniwul noonu soxna ndax comme li ma wax léegi daje rek lañu wax am na ñoo xam ci Facebook bi la ñuy takkee soxna ni ñeent yooyu Facebook bi am na ñu ci takk soxna mooy diine bi xool diine bi waaw mais tey yow sa soxna ci Facebook bi nga ko takkee ci Facebook nga koy jëlee tey moom sama gars yi moom nuñ koy waxeeti waaw taar bi rek la ñuy jiital wala alal bi wallaay ndeysaan taar bi la ñuy jiital waaw te diine dafa am solo waaw diine mooy nit diine moom mooy nit dafa am solo soxna boo xamante ni bi nii boo ko yoree dina xam li mu war a def ci foyer bi wallaay mu xam ko yow nga xam ko ngeen mën a nekkin bu jag mën a am njaboot yu jag waaw parce que dafay mën a orienter sax sa njaboot yi waaw te jamono jii nii sama classe gi amatuñu benn temps déedéet ñu nga ca liggéey ba ñu ngay teel a xëy di guddee wàcc wallaay daanaka soxna si mooy nekk si foyer bi mooy nekk si kër ga ndeysaan mooy toppatoo xale bi moo koy orienté defal lii bàyyil lii kon yaay boobu dafa war a nekk yaay boo xamante ni bi nii école la war a doon waaw jigéen boo mën a orienté xale bi mais ki nga xam ne tanewul xale bi du mën a orienté xale bi dëgg la ki nga xam ni su waxee rek li muy njëkk a def mooy saaga waaw saaga wala wax ju ñaaw xale bi di ko dégg ndeysaan te xale moom lu mu dégg rek loolu lay copier waaw mais xale tamit li ñu ko teete rek di ko teg si yoon boobu rek loolu lay topp loolu lay xam ndeysaan macha allah am na solo ñoo ngi ni wax naan temps bi presque jeex na li ci des bëriwul ndeysaan ñu 13 minutes sax moo des presque mais da nga wax lu am solo nag nga ni yaay mooy yar est-ce que xam nga ni même l'islam sax yaay lay yarloo parce que yaay la wax na nga des ci kër góor mooy war a dem wuti pourquoi parce que dundu yaay ji baay bi la war dundu njaboot gi baay bi la war moo tax góor moo war a liggéey mais ñun nag léegi danoo topp ki ba jigéen ñi tëlatuna ya dañu liggéey
ñu bari bon ñooy xëy na 6 heures du matin 20 heures la ñuy dugg si kër gi est-ce que kooku tar na yar njaboot gi xam na doom yi fan lan yendu ak fan lan kiit waaw te nàmpal boobu ñuy jël di nàmpal seen doom dafa am lu muy def ci xale bi ba ci boot bi. waaw parce que xam nga nàmpal alxuraan a ko indi dégg nga dafa am lu muy def mais léegi nàmpalatul da ngay gis ñuy bëggunu seen leen am fii daanu mu wàcc bëggunu ko ba tax du nangoo joxe kiit biberon la ñuy joxe est-ce que du sax biberon yi sew nag boobu tax xale bi def affaire animal est-ce que question la bu ma pose loolu tam lu jar a bàyyi xel la en plus sax tama lay maanaam que gis nga nàmpal bi waaw gis nga jigéen bu meree warul nàmpal doomam waaw jigéen bu meree waaw warul nàmpal doomam jigéen bu wax ci kër bu ñu xuloo ba xolam tàng warul nàmpal doomam parce que gis nga jigéen bu meree bu maanaam que di nàmpal doom mi ngi transmettre xale bi benn maanaam que benn gène bu métti boo xam ne ëllëg xale bi mën na doon après nit ko brutal si waaw parce que li muy jël dafa tànk jamono yooyu naqar boobu nga am noonu di ko nampal waaw borom suñu mbokk jigéen maa ngi koy ñaan bu ñu jotee seen ay borom kër bu ñu nampal seen ay doom dañ leen bay bu ñu jiif ndeysaan que ñu doon leen nampal ndeysaan waaw loolu itam da si am solo parce que xale bi la plupart lu si ëpp si cosaan bi la maanaam que si cosaan bi la ba xale sax même bu ñu koy tudd xale même bu ñu koy tudd sax même bu ñu reeni xar bi xar bi nañu maanaam ko nañ ko ñàdd bu baax et puis nañ ko téye ba muy fittaxu parce que nga xar boo noonu gis nga maanaam que buy fittaxu noonu rek day ci joué waale mën am effet si xale bi waaw noonu tudd bi ndeysaan si tudd bi sax see tudd am solo am solo même parce que continuer bëgguma laa doog waaw nañ téye xar bi nañ ko rendi bu baax téye ko maanaam téye xar bi maanaam ba xar bi sedd guy boo def xale bi kat dina am maanaam dal ak dal mais bu ñu bàyyi xar bi di fittaxu noonu rek loolu mën na am effet si xale bi loolu yëpp nii da si war di bàyyi xel te même soxna buy sëy si sax maanaam que nit maanaam que bu sa soxna maanaam di sëy si ñi koy andee nañ ko andee maanaam andin bu yaru parce que am na yenn jigéen ñoo xam ne bu ñuy andee si maanaam si andi sëy dañuy wax maanaam que façon wax bu ne danañ ko wax li ñuy wax xaxar li ñuy wax noonu yenn wax yi ñaaw yi mën na am effet maanaam si yow parce que wax yooyu noonu amaana am na ko bëñam di mel si koñ bi ñu yuuxu ba déranger ko kooku móolu leen day way waa yéen amee nga ñu àq de àq boo noonu day topp ndaw si mën naa topp yow ba si biir ba ci doom jigéen di am si doom ji dëgg la moo tax loolu mat na leeral soo loolu monsieur Baye xel jigéen buñ koy waaw buñ koy muuri muy sëy nañ koy yóbbu si dal bu ñuy zikkar sax nañ zikkar naka pour bañ a xaw a perturber ñenn ñi loolu tax nag yàlla tur yàlla moom maanaam que mënu perturber kenn mais xam nga des fois nit ki des fois sama état la ni parce que mën na feebar wala boo xam di metti wala mu doon nelaw feebar di nelaw loolu mën koy loolu yee ko mu jóg kon nañ ko andi bu dal buñ koy dugal nañ ko dugal bu dal ba si sëy sax góor buy seex sonnam sax sëy bi dafa war rafet ngir li si judd rafet bu sëy bi rafetee rek lu si judd mën naa rafet mais bu sëy bi ñaaw rek lu si judd tam mën naa ñaaw loolu yëpp ni da si war di bàyyi xel dëgg la xëy na boo koy wax da ñaan la ndew mais nag loolu yëpp maanaam que diine la daal si waa diine bàyyiwul dara bàyyiwul dara waaw li lay wan ne yoon tamit noonu du pàpp kenn li lay wan loolu parce que tey kuñ fi tuddoon tey muy suñu sëriñ Seex ñëpp kuñ fi tuddoon ne ko sa waaju bu góor ñi lay Seex sa yaay léegi nga génne jaasi xeex mais pourtant yoon tamit pourtant ba si biir négocier ñu ngay wax jàngale na ko wallaay ndeysaan boo lay wan ne du pàpp kenn boo lay wan ne ko yoon tamit maa kaana Muhammad aba ahadin wallaay parce que si moom la nee naa moom yoon tamit moom mooy dëgg la xil mahfuus si la yàlla jàngalee lépp si la yàlla jàngalee lépp kon waaw ay boobu kon maanaam que moom lay maanaam que moom moo dëggal maanaam si yoon tamit yàlla moo xam ne yoon tamit que du pàpp kenn parce que même bu ñu génnee àddina sax maanaam que kenn miraasu ko waaw miraasuñ ko parce que yoon te parce que kenn du ko miraas parce que comme que moom mooy pàpp ñëpp moom mooy maanaam que boo ma nee na pàpp ñëpp nag maanaam que si côté jiite moom moo jiite ñëpp mooy papa ñëpp kay loolu am wallaay moo jiite ñëpp te li la koy waral moom mooy que newoon na samay soxna soo fi jógee ba nañ kenn jël parce que comme moom ñoom seen ay yaay lañu waaw te dañu jël yaayam te du jël yaayam wallaay ndeysaan wala jamono yooyante bu yonte mosaan fàddu jabar yoonte kenn du ko jël foofu tam am dafa yàlla jàngale itam si Sayyidatuna Aïcha bi yoonte bi di laaxu seen na Aïcha maanaam xale bu ndaw la woon ba ni mu dundaatee yëpp mosul xam beneen góor foofu yàlla mi ngi dëggal ne des fois dundaat na lu yàgg na waaw du lu yàgg taxamul góor yàlla mi ngi dëggal ne foofu noonu des fois ñun dañ naan jigéen bu xasee sëy ba pare après dootu mën tey boppam yàlla weccu na ko foofu noonu parce que seen nag bi yoonte bi jël laaxu bakkan rek ñu ci bari dañu topp bakkan bañ topp seen bakkan la loolu yëpp bakkan rek la sax waaw loolu yëpp bakkan la waaw daal yal nañu yàlla defal jàmm daal waaw comme que nga ni que temps baa ngi pare jeex waaw ñu lay sant bu baax di la gërëm ñaan émission bi yal na ko yàlla dara yal na ko yàlla defal non bala nga tëj moom yow li mu doon wax loo ci jàngat ndeysaan
jeex na presque sax waaw. waaw dafa wax lu am solo. ci soxna. ci soxna. comme ni mu ko waxee rek. waaw ni mu ko waxee noonu la. soxna moom dañ koy tànn rek. waaw comme li mu wax ci Sayyidatuna Aïssa. waaw royukaay la. waaw. royukaay la. waaw di wax rek comme émission bi mu ngi jeex. waaw xam naa wax ji bari na. mais am na solo. te maanaam sax man naam amul solo sax. non macha allah waaye daal de toute façon daal jànge nañ fi lu bari daal. waaw jànge naa fi lu bari. parce que naa ko si mel ni oustaz Mbaye macha allah ci xam-xam bi. yal na yàlla yokk xam-xam bi. oustaz sëñ Atou Diop yal na yàlla yokk xam-xam bi yokk taxawaay bi. waaw mais daal jàng naa ci lu bari daal. man dama ñëwoon tey pour jàng. allahu akbar de non génne nga fi point yu am solo solo wallaay. génne fi nga fi point yu am solo. waaw émission bi mu ngi noonu. lépp lu ñu fi wax daal. si lu baax. yàlla na lu ñu wax si lu baax yàlla nay njariñ rek waaw yàlla nay njariñ daal si askan wi lépp lu ñu fi juum nag wax ko wala amaana ni ñu ko bëggoon a waxee demewul noonu ñu ngi koy jégalu téléspectateur yëpp macha allah di sant bu baax waa Jama TV waaw ñu ngi leen di gërëm yàlla na yàlla yokk taxawaay bi macha allah dem ba defal leen ay ñu nekk télé bu mag am plateau yi macha allah comme nekk entreprise bu mag daal amin di gërëm askanu Sénégal yëpp sama waa famille fi ma jógee ñëpp daal maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw di leen santaat yéen tamit encore une fois dëgg la ndeysaan macha allah ñoo nga ci pandaw ni tey daal moom baat bi taxu koo kii waaw non macha allah dama ñemewul woon a joxe ngant rek waaye tey baat bi normalul yaram yi kon yow boo wéran dëgg bon di nga tukkal taw na ndeysaan macha allah suñu góor asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu suñu Atou ñoo ngi leen di jërë ngeen jëfal émission xam sa diine la woon mi ngi amoon fii ci Jama TV ñu àndoon kook suñu mbokk suñu wóllëre suñu sëriñ muy sëriñ Atou Fall Diop ndeysaan ànd kook moom it suñu xarit dina suñu mbokkum donga daara ñu bokk métier di jàngale ndeysaan muy sëriñ Gora Dia ñoo nga ci cëppaandaw ja xam naa ni donte ni mujj nu teeral sax parce que point bu nekk laal nañ ci mais demagun ba kii ni mais bu nu suñu borom subhanahu wa taala indiwaatee rek ajuma bii di ñëw incha allah bu neex yàlla bu ko defee suñu Atou kontaan nan ñi doon seetaan ñëpp xam naa dañ lay jox rek yow it nga tàggoo mbokk yi nga doon jàkkaarloog yow doon la seetaan nuyu sa mbokki wakaam ya nga jógee ñëpp it nga xam ne ñoo ngi envoyé ay message boobu ba léegi tàggatoo ak ñoom rek incha allah. waaw alhamdulilah Oustaz Mbaye ñu ngi lay sant bu baax di sant tam sunu sëriñ bi ñu jàkkaarloo ni muy sëriñ Gora. di ñaan yal na yàlla yokk xam-xam it tabarkel ko. amiin amiin maa ngi sant nag sama waajur bu góor di Moussa Fall sama waajur bu jigéen ji Lota Gaye di sant sama mbokk papa yëpp di sant sama mbokk yaay yëpp di sant tam sama dëkkandoo yëpp di sant tam ak parents d'élèves yëpp di sant nag sama xarit bi si jiital nag Assane Touré Diak waaw Assane Touré Diak maa ngi koy sant bu baax donc Moustapha ñoom Souleymane Diallo ñoom Mamadou Cissé Amadou Ba ba si ñoom Thiam ñoom Djibi di bàjj maa ngi leen sant ñoom ñëpp di ñaan télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati allahumma amin ya rabbal alamin yàlla yëkkati télé bi allahumma amin si barki war a far naa ko makkan na aliyam ndeysaan amin waaw si barki Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gërëm ñëpp ndeysaan macha allah jërëjëf sëñ Atou jërëjëf macha allah yal na saa borom fay yiw bu ko defee sëñ Gora Dia ñu jox la rek nga tàggatoo waat waaw xam naa daanaka sax introduire naa tàggatoo bi waaye dama am ñu ma xaw a fàtte rek la famille Kozak waaw complexe scolaire alliance des compétents nga xam ni c'est une famille ci Wakam nga xam ni directeur monsieur Diop Souleymane Diop moo ko jiite wallaay ñu ngi leen di nuyu au passage di leen sant bu baax di leen gërëm waaw ñëpp daal bàyyiwun kenn di sant waa Wakam yëpp ndeysaan waaw waa Fass waaw sama waa dëkk ñëpp waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndeysaan waaw xam naa ñu yemale foofu kàddu gi rek ba beneen yoon incha allah ndeysaan jërëjëf macha allah sëñ Gora mbokk yi xam sa diine la woon ñu ngi amee woon fii ci Jama TV ndeysaan nekk fii ci Fass ñoo ngi sant sunu borom bu baax a baax nag ndax commencé nañ ci bismillah te jeexale nañ ci alhamdulilah mais lépp lu jub rek mbaaxuk sunu borom la waaye lépp lu dul noonu jublu wuñ ko ci woon bëgg wuñ ko ci woon yéene wuñ ko ci woon ku matadi bu waxee wala mu jëf da cay feeñ parce que te doomu aadama yàllaa ko bindi matadi moo tax ci jëfin bi
ci waxin bi waaye lépp lu ci dul noonu rek na ngeen nu ko jéggal bu ko defee ñu nuyuwaat DC muy Seydi Wuri Ba jox ko wàccuwaayam ñaanal ko gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal bu nu génnee foofu di dem ba Wakaam monument cité Alaaji Malick di nuyu koo xam ne kenn la ci ñun muy sëñ Assane Jaxate ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm Assane ku dëggu la Assane ku ragal yàlla la Assane ku yiw la Assane ku dal la ndeysaan macha allah Assane ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax di dem ba Aslam Grand Médine moom it di nuyu ku mel ni yaa Adja Fatou Bintou Thiam di Baye Fallou Seydina Mohamed di taalibe Cheikhouna Tidiane Serif radiyallahu anhu di yaay ci Ndey Mati Thiam di yaay ci Ndey Marème yaa Adja Fatou Bintou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay bu ñu génnee foofu dem ba fu mel ni Padoa Sopris moom it di nuyu sunu yaayu bopp yaay Adja Seynabou Kane moom it ndeysaan taalibe Cheikh la ku bëgg Cheikhouna Tidiane la ku bëgg maam Abdou Aziz Dabakh la yaa Adja Seynabou Kane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot da defal ko képp ku la ko yéene di nuyu nag mbokki jullit yi ne jàkkaarloo woon yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ni in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah